ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. del siwaat nañu tey mooy sunu bindu fukkeel ci sunu téere Masaalikul Jinaan bu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. tey nag muy indi yu am solo waaji yu sew ni ma ko baaxoo defee. summa salaamatu min al-ghuruuri min ashaabi al-ashyaa'i fi ad-duhuuri li annahu yakunu bil ilmi kama yakunu bil jahli bi qawli al-ulamaa. summa salaamatu topp mucc topp rëcc min al-ghuruuri ci ak woro min ashaabi al-ashyaa'i mi ngi bokk ci li gën a jafe ci mbir yépp fi duhuuri ci mboolem jamono yi. li annahu ndax moom yakunu day nekk bil ilmi ci xam-xam kama yakunu ni ki muy nekk bil jahli ci ak réer bi xawlil ulama ci waxi borom xam-xam yi. waru nee na lu yomba la mucc ca lu jafe-jafe la. waru mooy lan mooy nekk ci dara yaakaar na yaa ngi nekk ci lu baax ndekete yoo am na lu yàq jëf ji te yow yëgoo ko yaa ngi continuer dem rek. li tax mu metti mooy da ngay dem ba àgg bis penc ba tàllal sa loxo ne nañ ma fay nga doog a xool ndekete yow ndekete jëfoo dara ndax li nga def am na lu ko yàq ci biir. mooy yaa ngi doon jëf lu baax sax na am loo xam ne xam nañ ne lu baax la nii waaye am na jikko joo yore ci biir benn da nga cay gis sa bopp wala da nga caa rëy wala da nga cay ngistal wala da nga caa bëgg aw tagg wala ragal ci aw ŋàññi yàlla nangul jëf jëf yow nag nga jàpp ne yàlla nga koy nangu def jàpp ne rek yaa ngi dajale lu baax. waaw man de su ma demee bu ñoo peesalee danaa am lu bari nga dem ndekete amoo sax lu toll ne laa fa yow loolu waru la lu metti la ndax bala nga ko xam da ngay àgg ba noppi bala nga ko xam mi ngi mel ne rek ku doon dajale dara di ko def ci ak mbuus ndek mbuus gi daa bënn muy jël di for di def lu mu def rek mu wadd waaye moom xamu ca dara ba mu demee ba ñu war koo peeseel mu xool ndekete lépp wadd na fa tuuru nga kooku yaakaaram dana tas te nag mënta dëppaat naan xaaral ma dem foriwaat ndax bis penc waaw wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yub'asun kooku amatul dëppaat. kon def lu baax yomb na waaye def lu baax sàmm ko ba du yàqu ci mboolem lañ cey bañ ba yóbbu ko bis penc ba moo jafe. moo tax suñu borom ñu bari da ngay dégg ñe yàlla nee na ku def lu baax ku def benn bu baax mu fay la fukk déedéet waxut lool de waaw waxut man faala de man jaa la wax ku andi waaye yowmal xiyaam ku fa andi benn bu baax kon nag da ngay jëf-jëf ci sàmm ko ba dara lu yàq jëf doo ko def ba dem bis penc ba seen ndaw lu jafe yàlla dimbali. waaw léeg nga def lu baax ba nag wëlbati ko jëw mu yàqu wala nga def lu baax nettali ko mu yàqu wala nga def lu baax nit ña tagg la ca nga yëg sa bopp mu yàqu nga defe ne nag bu baax baa nga fa fekk yàqu na bu yàgg. allahu akbar yàlla dimbali doomu aadama ni mu bëggee lu neex ba kanam nga tagg ko moo tax nee na waru lu jafe la ndax bu fekkoon ne ki xamut maa ci ak réer lay nekk mu tane waaye fa muy ëppee mooy ña xam sax nag. waaw boo amee xam-xam nit ñi di la tagg ki nga daal cee yëg sa bopp su ko defee kon léegi yaa ngi waru yaa ngi cee gis sa bopp. ki xamut nag bu fekkee yëg na ne xamut su ko defee di góorgóorlu di topp borom xam-xam yi kooka mën naa jariñu lu bari tey day xeeb boppam waaye ki xam moom bu wëttandiko la day gis boppam rëy jàpp ne dara la jàpp ne mooy waaja. waaw kon nee na li tax mu doy waar mooy bu fekkoon ne day nekk ci ak ñàkk xam mu tane waaye nag fañ koy séenoo sax nag dafa du nekk lu ëpp fa muy nekk rek mooy fa mu warta nekk mooy ca ka xam. fa rubbama garra amaana mu wor wala barixaana bu woree al ulumu xam-xam ya alfata cemsi nga jàpp ne fii yow mi jàng na ko alfata mooy maf'ulun bihi bi. fa rubbama garra barixaana bu woree al ulumu xam-xam ya kan la war alfata cemsa wal juhudu ak tab wal jihaadu ak jihaad is yarumu ba mu sàkkoo bi ilmihi ci xam-xamam boobee alkasir bi aji bari an yuqaala ba dee fi wax ne fulaanun diw dey aalimun borom xam-xam la ala boo xam ne kawe na sut na arrijaala góor ña. wa yuksiru muy baril nag al axbaara nettaliya dégg nga war riwaaya ak solooga min qabli an yusala njëkk ba dee fi ko laaj bil xikaaya ca nettali ga al axbaar xibaar ya war riwaaya ak solooga min qabli an yusala njëkk ba dee fi ko laaj sax bil xikaaya ca nettali ga nga xam ne yadooru day wër baynal ulama diggante waram xam-xam yi abada faaw lees bi xa ngir mu raw al jiira maas ga wa yabluga te muy jot al madaal lef ma mooy fu sori ci xam-xam
wala yekkoon ak ngir mu nekk mufhiman di aji wedam loo di aji convaincre li kulli man ñeel képp koo xam ne jaadala béejonte naag moom aw xaajaahu wala mu layanteeg moom waaw fii kulli zaman ci jamono ju mën a doon ndeysaan nee na léeg-léeg moos lu bari lay dal nit ki mu waru ci xam-xam bu ko yàlla jox lu baree bari nit ki dana waru ci xam-xam bu ko yàlla jox lu bari nit ki dana war a ci tabe gum tabe lu bari nit ki dana war a ci jihaad xeex ci yoonu yàlla nga ne ko yii de wax dëgg yàlla yu baax la nu ci nit kay waroo mun a kaay ma jox la xam-xam kii waru ci xam-xam fu mu jaar ba waru ca mu ne li tax ma ne la mën na caa waro mooy bu demee bay xam-xam ba bari ba muy sàkk wala mu di ko jàngale lam ca bëgg ñu ne diw de boroom xam-xam mag la ci ak a yéeme ak a def nangam ak a dégg nangam nga ne moom loolu la ci bëgg. nit ñi moom ñaare loo am danañ ko wax boo baree xam-xam wala nga bari tabe di joxe wala nga def nangam wala nga jàmbaare faaw danañ ko wax bu fekkee nag yow xam-xam bu bari bépp loolu nga ca jublu loolu nga ca bëggoon ñu ne fulaanu aalimun diw boroom xam-xam la moo raw ci boroom xam-xam yi su ko defee foo toll nag di nettali bala ñu laa laaj sax nga gaaw njëkkante wax ko ngir wane ne man boroom xam-xam laa waaw boroom xam-xam laa maa ne jotaay boo toog yow sa bopp yaay njëkk a wane ne man boroom xam-xam laa débat bu ñu dugg nga gaaw njëkkante wedam loo nit ñëpp waaw lii diw lii la wax waaye diw mii li mu wax baaxut nangam fii maa ko jàng maa def nangam su ko dee ñu ne kii day ku xóot xam-xam la yow yaa ci jublu loola waxuñu nag nga jàng ngir yàlla may la xam-xam nit ñi xëy na di la ko seedeel yow gisoo sa bopp waaye bu fekkee yow yaa ci jublu loola kon kooku dafa waru ci ab xam-xamam nee na ku mel nii da nga koy gis nag boroom xam-xam bu mu dégg dana dem jàngi fa moom bul defee ne day jàng ngir yàlla daa bëgg domaine yëpp mu jàng ko ba raw ca ñëpp loolu rek la ci jublu waaw li yasbiqal jiila daa bëgg a raw ñëpp diw ak a dégg miraas nga dem xool jàngi fa ba kii ngir lan ngir kenn du la mën ci miraas su ko defee nag képp koo béejool mooy koy weranteel dégg nga wala mooy dagganteeg moom aw xaajaahu ñu ko fe daggi waaw mooy xeetu werante rek ak a débat nga mën koo wedam loo nga ne diw de sa waay ni mu aaye comme débat la moo lay kii nga ne moom loolu la ci jublu kooku nee na waru na wa afyadul ulumi gën jaajariñi xam-xam lil xulubi ñeel xol ya ilmul ubudiyya mooy xam-xamu ak njaam wa rububi ak rububiya mooy xam borom bi subhanahu wa taala xam-xam daal xam-xam ba ci ëpp njariñ mooy xam-xam boo xam ne dalay tegal fee yàlla ne la kee moom mooy buur bi moom lépp ñi ci des ay jaam lañ ne doo jaawale yàlla mukk akub jaam doo ko jaawale sab sëriñ doo ko jaawale ab yonent doo ko jaawale ku mën a doon da ngay xam al ubudiyya ak njaamu te mooy mboolem bindee fi ay jaam rek lañ waaw in huwa illa abdun an'amna alayhi yàlla nee na Iisaa moomu yéen chrétien yi lu ne ngeen jiñ ko moo ne du dara lu may ab jaam rek boo xam ne dama ko defal xéewal ngeen di ci yéem waaw nga xam ar rububiyyatu mooy xam sunu borom subhanahu wa taala ni mu doone buur wa baaduhum lenn ci nit ñi taraahu da nga ko gis zajtihaari muy boromuk farlu fii kasratil bazli ci baril ab joxe xalat dimaadi ci ak sax xalat tamaadi ci ak téppar la lañ koy firi mooy ci sax wa qasduhu te jubloom nga bi zaaka ci loolu ndax ngir yàlla la déedéet ay yuqaala mooy ñu wax ne huwa moom day saqiyun aji tabe la lay sa yux fii du denc almaala alal yux fii day firi nëbb waaye loolu mooy maanaa mi wa yut'imu muy leel nag al miskin ya wal faqir ak faqir ya wa yabzulu muy jox al kabir ak aji mage wa saxir ak aji ndawe wa annahu ak naka moom law lam tidaaxuhum dogon koo nag seenuk tagg lahoo ñeel ko am sak mu daal di téye anhum walis leen maa lahoo alalam ja tabban cim lahoo ñeel na ko waaw tabban gàcca tabban toroxte ñeel na ko ndeysaan xam nga waxoon ne la ne am na koo xam ne ci tabe far ko seytaanee jaar ba yàqal ko mu daal di waru nee na moo tax léeg nga gis koo xam ne fu mu toll day joxe dégg nga ñu naan diwa mën a joxe diwa def nangam moom de du denc dala ndekete yow moom loolu la ca bëggoon moom la mu bëggoon mooy ñu wax loola loolu la ci jublu diw day joxe rek moom de xanaa du denc dara su ko defee fu mu toll dajale miskin yeeg faqiir di leen jox ku ko romb ndaw ak mag mu jox la takat loola nit ñi di ko waxal loola bu ko nit ñi noppi woon a wax rek mu tee alalam moom loolu la ci bëgg ci yàlla mu ne cam kooko day perte na alalam amu ca yàlla amu ca dara ndeysaan wa baaduhum lenn ci gaañi yal nañu ci yàlla musal leen ci xad xurra warees na ko bil jihaadi ci jihaad ci yoonu yàlla wala yii nim baaxe rek
waaye nit ki def ko ba noppi yàqaat ko yàlla ci yàlla musal. nee na am na koo xam ne moom ci jihaad la waroo jihaad mooy jël ngànnaayam xeex ci yoonu yàlla loolu nag benn la ca jihaad ma des na ko def ci alal joxe jihaad la waaw wa jaahid alxuraan léeg-léeg mu tudd wa jaahidu andi bi amwaalihim wa anfusihim ñaar yëpp day daal di ñëw jihaad ci yoonu yàlla yaatu na xool nit ñi réer nga di leen dimbali ci xam-xam dégg nga xool daara yi tumaranke nga di leen dimbali xool nangam xool nag moom daal bari na ku nekk la nga nekk mën nga caa jihaad maçon bi mën na caa jihaad ku nekk mën na caa jihaad lépp loo def ngir yëkkati yoonu yàlla day dugg ci jihaad waaye fii moom xeex la ci jublu xeex ak ngànnaay wa baadum lenn ci ñoom xad gurra warees na ko bil jihaadi ci jihaad fa yuksiru muy baril alxaswa xare alal xibaadi ci jaam ñi yuxiiru dana lokki mooy engagé alayhim ci ñoom kay naa la ngir mu am fii xaswihi ci xarem ba darajatan daraja wa maalan ak alal wa yaddax itam day woote ilaa kalimatil ilaahi yëkkati baatu yàlla wa qasduhu te jubloom nga dëgg-dëgg intishaaru siitin moo di yëkkati ko kaddu laa siwaahu du ludut moom wa yarjihu dana dellu minhu bàyyi ko ca xare ba saqilan di aji diis bi dunubin ci ay bàkkaar tasaxo yoo xam ne danañu ëpp jay soxoo xarem ba jamian boole seen wa uyub dana diis ak ay ayibit waaw wa uyub ak ay ayib ndeysaan nee na am na koo xam ne xeex ci yoonu yàlla ni mettee nga ne sa bakkan mën na caa des moom ci lay waroo ndax fu mu toll day xeex di attaqué ñeme dëgër fit nga defee ne yàlla lay wut ndekete daraja ak alal rek la cay wut daraja ak alal ndax liñ daan def buñ xaree ba yéefare daw ñu jël ngànnaay ak loola dañ ci daa jël alal ju bare bari ak daraja waaye di wa jàmbaare di wa def nangam moom du dellu ginnaaw ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn waay boo xam ne ñu ngi ko jam mbokk ci jullit ñi ndeysaan ñu naan ko muñal rek yow da nga dem àjjana mu ne ci lan ñu ko ndax da ngaa xeex ci yoonu da nga doon xeex ci yoonu yàlla mu ne dee man xeexuma ci yoonu yàlla de man nga sun dëkk bii nga xam ne fi lañ juddoo ma nekk patriote waaw ñii ñëw bëgg koon na nga bëgg a dal suñu kaw man damay xeex ngir réew mi ngir sama deret ngir bañ waaw loolu waaye man xeexuma ngir yàlla xeexuma ngir dara ndeysaan xoolal kooku nee ñu laataa loolu yonent bi neewoon na ku bëgg a gis kuy dem sawara rek ma nga ne te kat mi ngi yor jël di xeex walla sunu borom daal ay mbiram fu mu toll di xeex fekk daraja la bëgg ak alal te kat boo waxee mu ne day xeex ngir yëkkati baatu yàlla mën naa am loolu lay wax nii di ko lëre nit ñi waaye lam ca jublu nag mooy aw turam jóg ñu tagg ko bëggu ci loolu nee na ku mel nii nag day bu xeexee ba jógee ci xare ba ay bàkkaar ak ayib lay diis gann bàkkaar ak ayib yoo xam ne bu ñu ko peese woon ak armée bi mooy ëpp armée ba la muy jëlee ci bàkkaar ak ay musiba buñ ko peese woon ak armée bi mu àndaloon moo koy ëpp bàkkaar yaay ëpp wa baadum lenn ci ñoom xad xurra warees na ko bi xajji baytillaahi ci aj néegub yàlla ba wowata moom xayru sintibaahi du boroomuk yeewu maanaam yéegu ko am na koo xam ne ci aj màkka ci la waroo aj màkka nga yàqu bu yàgg te bayiwu ci xel luy waral loolu mu ne bi axsi maalil muslimin ci jël alali jullit ñi aljaa i jey aji dikk mina salaatina bàyyi koo ca buuri adduna yi sawiat tidaa i mbir mu ñuy waroomuk jalgati jeng taraaxu da nga ko gis moom waa ji di aji màkka za takarruri saa yi muy boroomuk baaganteb dox muy boroomuk baamu ab dox mooy baagante dem ak demaat ilaa abwaafim jëm ci seen bureau ya seen buntu yee ñoom buur yi taaliba zadin di aji sàkku ab yóbbal jasu la boo xam ne rëy na te dijj way tasawadu mu daal di yóbbaloo nag ilal baytil xaraami jëm ci néegu yàlla ba ñu warmaal fii xajjihi ci ajam ga zalika googe bil maali ci alal ci alxaraam ci aji araam rubbama yëfootuhu bari xaana sax mu faat ko li taxa bi ngir coonab dox bu bari booba fardun farata fasaara mu daal di mujj maa ilan di aji jeng li la ata bi jëm ci alkane ndeysaan nee na am na koo xam ne aji màkka lay def daal cee jaare waru man aji naa man duma sa morom aji naa fukki yoon aji naa nangami yoon te nee na aj goo xam ne kat booy dem buuru adduna bu ne danga fa dem tàggu ko buuru adduna yi lu ëpp ci alal lay yore daa rek alali askan wi la su ko defee mu jox la boo jógee ci kii ñu léeg-léeg ñu la nekk fi ngay baagante bureau yi baagante rek jël alal ju xaraam jooja dem ne danga ci aji coono boobu sax ngay daj waa jooju di daj mën na ko yóbbee ci farata jot mu bañ koo julli te xam nga aj màkka dañ ne la boo waree aji màkka mu wóor ne la aji màkka gi dana la yóbbee ba nga faat wenn waxtu benn aj màkka wàcc na la toogal te bañ a faat waxtu bi boroom xam-xam yi tubaarkàlla ndax julli ni mu gën a dëgër aj màkka nga ne wóor ne la coono bi nga ci daj moo xam lijjanti kayit ya moo xam dem nga moom daal da nga fi faat waxtu mënu ko ñàkk faat dañ naan kon toogal te bàyyi aj màkka gi bal nee ñu sax xam nga arafa
bu la faatee nga xam ne amoo ca dara yow sag aj moom déwén rek. nee ñu nag bu fekkoon tey ji da nga doon nelaw wala nga jàppoon dem ba julli gee dem ba fajar di waajo jot nga xam ne heure waxtu woowu moom tabarkàlla mu wóor nga ne boo jullee waxtu wi arafa faat la sa aj yàqu déwén ngay ñëwaat wala boog nga bàyyi julli gee gi dem taxaw arafa waxtu wu ndaw woowee nga dab su ko def sa aj màkka baax boo noppee fay gee gi dañ la wax ne la jullil gee sa aj gi yàqu jullil gee bàyyi arafa ga nga xam ne boo noppee sa aj moom déwén nga ñëwaat waaw gis nga julli nim yéemee ndax ko koy sàggane daal xam naa ne ko dëgër fit la yàlla musal nee na kooku su ko defee nag alali buur yooyu nga xam ne lu ci ëpp alali jàmbur lay doon moom lay dajale ak a laaj léeg-léeg jox ko lu xol séddut su ko defee mu dem yóbbuloo ko nag dem aje ko màkka léeg-léeg mu faat ca waxtu loolu yóbbu ko mu daal di alku waxay suma rajaxa saa yu dellusee nag yaf xaru muy ndamu bi ci aj googee alal xuruuni ca maasam ga ca moroomam ya aljaalisiina ña di way toog intabih na nga yeewu wa yaxsibanna muy njort kasratal ataaya barik ay may ca aj màkka googee xadan ëllëg yowmal xiyaam wala yaxtiwee takat du laq si war rasaaya lul musiba ya walay seetari xamut ne annahu naka ma law jalasa bu toogoon mualliqal qalbi di aji aj xolam la kaana kon mu nekk anfasa di gën a gànjaru nee na kat bu dellu see ajam koog da ciy ndamu man aj diw ànd nag diw aj def naa nangam su ko di ko ndamoo ñi toogoon jàpp na ne moom moo leen ëpp tuyaaba su ko defee nag loola aj màkka googu mu def mi ngi yaakaar na bis penc dañ koy fay te fekk amu fa dara mooy li ma la waxoon mooy warum waaw day dem ba àgg ay bàkkaar sax lañ koy jalal ne ko yow kat ajoo woon ngir yàlla da ngaa ajoon rek ngir puukarewu puukare nga tàgg nañ la ci àdduna Sëñ Tuubaa nee na kii de wax dëgg yàlla toogoon wakkiilu ci yàlla heure bu ko yàlla joxee alal ju leew mu mën a dem bu ko yàlla joxut mu yéene ñu bindal ko ca tuyaaba loola day wax dëgg moo gënoon mettit wii mu ca daj te kat amu ca benn tuyaaba lu dul ay bàkkaar kon da ngay gis ne ndekete mucc daal lu jafe la li mu wax daal suma salaamatu min al ghururi min ashaabil ashyaai fi duhuri googu mu wax mu am la lépp loo mën a def rek saytaane mën na caa jaar fexe ba yàq jaamu yàlla ga waxoon na la ko ne saytaan li muy njëkk jee mooy bul def nangam lu baax lii boo fexee ba def ko nag la ca tegu mooy yàq ko te lu yàq dafa yomb ay def lu baax góor-góorlu lu ne mën nga ko def ci lu baax nit ñi moom loolu rek la ñuy gis diw de moom taxee na diw lim fi def nanga fekk ne yoo jëf ja yàq woon na ca biir baaduhum lenn ci gaañi yàlla musal ñu ci qad garrahu war na ko ashaytaanu saytaane aasana yàlla nanu musal arrahmaanu yàlla kiy yërëme min kay di ci pexeem moom saytaane fu saytaane jaar ak moom fi shiddati zuhdi ci tar ak dëddu ci dëddu gu tar wa kasratil wara ak bari ak sàmm wal waadi ak waaraate bil inzaari ci xuppe ga in waqaxa ndem xew na shay'un am mbir su ko defee taraahu da nga koy gis moom waajoo ji di woote ne dafa dëddu àdduna ya baa muy bañ ak la ma lekk loo xam ne xad shara'u yoonal nañ ko la ci lislaam maanaam dagan na xéewali yàlla yi ci la bokk ndax da koo bàyyi ngir yàlla déedéet li koy yuqaala wala boog li koy yaquula ngir dana wax annaasu nit ñi ne hada waa ji de al awra mooy ki gën a sàmm ci way sàmm ñi ci wama daraata xamut al miskiinu ku ndeysaanu kooku waaw al miskiinu ku ndeysaanu kooku mooy kooku mata yërëm te xamul ne anna zaaka naka loolu dal ko daa un jàngoro la xafiyun gi aji nëbbatu xadda sawa joo xam ne sax na hunaaka foofee ndax fa akluhu ak lekkam alxalaala lu dagan kaana nekk na aslama di gën a mucc la hoo ñel ko min iltimaasi madxin ci sàkku aw tagg maanaam ci bañ koo lekk ngir sàkku aw tagg xadda sama woo xam ne yëkkatiku na ndeysaan nee na am na koo xam ne fa saytaane jaar ak moom mooy dëddu àdduna moom fi mu waroo mooy dafa wane ne daa dëddu àdduna lool te it nag mi ngi koy jéem a jafe di bañ a lekk di naafile di jéem a sol ay yére yoo xam ne day raar sol yére yu weexam wala muy kaalaw ba su ko defee lan ngir nit ñi yéem ko diw de ni mu dëddoo baril ak sàmm nag lenn lu ci nekk mu ne du ma ko xool du ma def nangam xam nga lii moom lu baax la sax lii lu baax la mën a waaraate lool bu waxee nga dellu ca yàlla
dem na ba yi dagan na lekk sax da koo xañ boppam, du da koo xañ boppam ngir yàlla, déedéet da koo xañ boppam. loolu lépp da koo def ngir ñu ne kii dafa dëddu, kii day ku sàmm la. waaw moom ni ñu koy gis ni du lekk nangam, ni ñu ko gis ni du yor téléphone, ni ñu ko gis ni du yor lu ne ñu ne du ko yore. lii nag lu baax la, maanaam nga dëddu àdduna bari ak sàmm, loo mën a delloo nit ñi ci yàlla. naka noonu yi nga xam ne dafa dagan te xam nga ne boo ko barilee loo lekk mën naa tax sa bakkan man la, ngay jéem a yar sa bakkan ngir de ko tere sa bopp te def ko ngir yàlla, loolu moom lu bari tuyaaba la te lees war a def la. waaye nag kii nag lii mu lépp mu def da koo def rek ngir ndeysaan tabarkàlla, ngir nit ñi dégg sàkku ci moom barke, ngir nit ñi yéem ko daal. li koy yaqula ngir na wax annaasu nit ñi ne hada al awra, kii mooy ki gën a sàmm, ki gën a sàmm. Sëñ Tuubaa ne ndeysaan moom de dafa xamul rek, moom mu ndeysaanu mii, ndax daa xamul ne dafa feebar. loolu mu jàppee ne ak dëddu la ak di bañ a lekk lu ne mu ne doo ko lekk, nee na dafa xamul rek ne waaye loola feebar la bu ko dal. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom jàngale na loo xam ne neex na sa bakkan nga xañ ko sa bakkan ngir yar bakkan bi ngir yàlla, loolu moom tuyaaba ju rëy la. waaye nag nga def ko ngir nit ña tàgg la nag, foofu la mbir ma nekk. Sëñ Tuubaa nee na loolu yi mu ne du ko lekk, du lekk yàpp, du lekk soow, du lekk loolu yi mu bàyyee lekk te mu nekk lu dagan lu lislaam maye, mu lekkoon ko sax, mu lekkoon ko ngir xam ne lii lu dagan la sant ci yàlla, moo gën mu bañ koo lekk ngir bëgg ñu tàgg ko du lekk nangam. du lekk nangam waaye moom da buy lekk day cof ndànk jóg ndax am loolu lu baax la de, di lekk bañ a lekk lu bari ngir jublu ca rek yar sa bakkan ak jaamu yàlla, waaye def ko nag ngir bëgg ñu tàgg la. loolu day na waar. nga ne mën naa am boo wéetoon da nga lekk ni njóobee nii lekkee, waaye comme ay nit dañ fay nekk te tagg nañ la ba noppi nga bëgg a wéyal tagg woowa nag. waaw man koy seetloo naa ko sax mais ma bokk moom keroog noonu la def, fekk moo ko ci jublu loolu lépp ab théâtre la rek, fekk loolu lépp ab théâtre la, loolu baaxut. yal nañ ci yàlla musal ci. kon kooku foofu la seytaane jaar ak moom ci dëddu lu àdduna, te nag dana sonn lool te du ci amee dara. fama yufiiduhu du ko jariñ mukk imtidaaxul xalqi taggug mbindee fi wa huwa te fekk moom fil ghadabi mi ngi nekk ci am mer indal xaqi fa yàlla mi nga xam ne moom rek mooy dëgg. wa ma yaduruhu te du ko mën a lor it malaamu naasi yeddaa ngay nit ñi wa huwa te fekk moom indallahi fa yàlla fil akyaasi mi ngi bokk ci way ñaw ñi way am ñi xel. nee na nit ñi tagg la fekk li ngay def lépp da nga leen nax rek, yàlla nga la mere mi ngi la jéppi, nee na loolu amul benn njariñ. li nga war a def na nga def ko, doonte lekk day jot nga lekk, naan jot nga naan, ak doonte nit ñi dañ lay xas ca loola, dañ lay xas ak di la ca yedd, waaye yow li ngay def lépp yaa ngi koy teg fa yàlla rek. dañ jàpp ne lekk gii dagat na dama cay xéewlu la mënta ñàkk ngir sant ko saa borom, tam nit ña bañ laa tagg, bañ laa jàppe ku dëdd, bañ laa jàppe dara, loolu moo gën fa yàlla, loolu moo gën. kon bul jéem a sàkk ko tagg nit ñi ba dajeeg merom sa borom. waaye nag bu la sa borom xasee ba gërëm, kooku moom merum nit ñi du la wàññi dara. wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta, ca aljawhar nafis. Tuubaa nee na bu fekkee li ngay def moom yàlla mi ngi la ci gërëm, lépp lu yàlla bëgg la, nit ña mere gañ lay mere ak di la xas ak lu nañu dugal la ci, loolu moom jërul mu lay metti ndax du la wàññi dara. axsul xalaali lekk lu lew, day firi jël lu lew, lekk lu daganta lew, bijtinaa bil jaahi ànd ak wattandiku wut daraja, afdalu moo gën in kaana bu fekkee nekk na li wajhillaahi di ngir jëmmi yàlla rek. fa kullu ma lépp loo xam ne taaxudu da nga ko jël, yaa aqi yow saa mbokk abada faaw faxudhu na nga ko jël libtigaai mardaati samat ngir sàkku ngërëmal yàlla ka ñu jëmula aajo ya. wa kullu ma lépp loo xam ne taba da nga koy bañ menal amwaali ci alal yi, fatruku na nga ko bàyyi rek xaw fa suxti sil jalaali ngir ragal sàññum borom màgg ga, ngir ragal merom yàlla. Sëñ Tuubaa nee na yow mii di dëddulu ngir bëgg nit ñi tagg la day, xamoo ne lekk googi nga bàyyee lekk ngir ñu wax ne da nga dëddu, nga lekkoon ko te wattandiku daraja jee ngay wut, nga lekkoon ko ngir jëmmi yàlla, lekk nga xam ne daga na nga sant ci yàlla, te bañ koo wattandiku ngir daji saako daraja, xanaa xamoo ne lekk ga sax moo gën, lekk ga moo gën fekkee lépp ngir jëmmi yàlla la. ñam wii nga lekk ci ba suur sante ko yàlla sa borom moo gën nga bañ koo lekk ngir lan, ngir di ci wut aw tagg. lépp loo xam ne yaa ngi koy jël di ko jëfandikoo, loola jël ko ngir jëmmi yàlla. lekk gi ngay lekk da nga koy lekk ngir am kartan, ngir mën a jaamu yàlla, ngir dem liggéey
waaye lépp loo xam ne da nga koy bàyyi ci ay xeeti alale xeeti lekk dafa fekk na loola ngërëmal yàlla da caa nekkut, benn dafa dëgganut wala lekk gi kat lekk nga ba doylu nga loo lekkaat day xiirtal sa bakkan ci yow nga bàyyi ko ngir jëmmi yàlla. kon daal booy jëlal ngir yàlla, booy bàyyil ngir yàlla. fa innama zuhdu naka dëddu gii ngay woote woo yow waa ji kama taqaddama mooy na mu jiitoo woon rek fi awwalil abwaabi ci njëlbeenul bunt yi xaddan mu di ak leeral wala mu di ak xamle nuzima boo xam ne wayees na ko. neen dëddu àdduna nag bul defee ne rek mooy loolu, mooy jekk-jekk doo lekk doo def na kese du loolu. dëddu àdduna mooy na ma la ko jàngale woon te ba may tàmbali buntu ba te moo di fa mu waxoon xaqiqatu zuhdi bi qawli man naqad tarkuka qasdaha bi qalbin li samat. neen àdduna lépp loo fi jël nga bañ koo jël ngir bëgguk àdduna kese lépp loo fi wut looy lekk looy naan lu mën a doon nga bañ a wut loola ngir àddunay kese loola boo ko defee rek mooy dëddu nga. lépp loo fi wut daal da nga koy dimbandikoo ngir mën a ñongal sa diine ak ngir mën a liggéeyal yàlla ci kaw suuf. waaw nee na loolu la woon laa tafraxan bi sababil mawjudi minha wala taxsan ala al mafqudi. loolu la waxoon ne mooy dëddu. kon nag di dëddu di bañ a lekk lii di bañ a def nangam di sol lii di doxe nii doo xool di muur lu ne nga dugg ca te fekk loola kat nekkul ne da ngaa dem ba àgg ba tollu ca waaye da nga koy def rek ngir ndeysaan nit ñi yéem la. loolu bari na ñu koy def nag yàlla musal ñu ci. ama ida arata ndeem dangaa namm an tattaria nga sàmm faraayan na nga sàmmoonte kulla amrin bépp ndigal sharia boo xam ne yoonal nañ ko ci sharia. nee na sàmm moom sàmm ko wattandiku mooy xoolal li yàlla di tere ak li alquran di tere la yonent bi jàng li diine islam li sharia rëdd na lii bu ko ab jullit def nee na boo góorgóorloo ba bàyyi loola rek kooka sàmm nga. teewut nag man ngay lekk di naan di dund nees war a dunde fekke da nga am sëriñ bu lay tarbiya nga ne kooka moo lay gide soo dee kon kooka moo wuutu ci yow yonent bi kooka sañ na laa tere ne la bu lekk nangam waaye yooyu yëpp nag dafa am lu mu bëgg ci yow ngir yàlla waaye nekkul da koy def ngir nga gistal déedéet. kon gis nga kii fi saytaane jaar ak moom waa ci ak dëddu du wax ca kaw di def nangam fekk loolu lépp daa am lu mu ci jublu rek. wa baaduhum lenn ci nit ñi ya'muru day digle bijtihaadi ci ak farlu wa huwa ta fekk moom gaafilun aji sàggan la ala tamaari ci ak sax. wa baaduhum lenn ci ñoom yanha day tere anil isyaani walis ak mooy yàlla wa huwa ta moom jaanin aji mooy la fi kulli zamanin ci jamono ju mën a doon. wa ya'muru muy digal annaasa nit ñi bi ixlaasi amali ci sellal ay jëf wa huwa ta fekk moom muraayin aji ngistal la kulla xiinin jamono ju mën a doon fi la amali ca jëf ja cey waa ji. ne na nga gis koo xam ne day diglu nit ñi naan nit da ngay farlu da ngay am pëstéef te moom moo gën a sàggan ñëpp. nga gis ñoo xam ne dañuy tere ak mooy yàlla lii ak mooy yàlla la mooy yàlla da nga ko war a wattandiku te ñoom ci mooy lañ dëkk. nga gis koo xam ne day digal ak sellal del jëf del sellal ngir jëm yàlla di ca def ab tem di ca waxtaan te fekk moom moo dàq ngistal ñëpp. wa baaduhum lenn ci ñoom ya'izuhum da leen di waar day waar nit ñi li diine jëme leen ci diine walam yakun te nekkun mutta'isan di aji waaru fii xiin ci genn jamono. ndeysaan nga gis koo xam ne day mën a waaraat wax ju tàng jër mën a delloo nit ñi ca yàlla sax waaye moom ca boppam nag du dellu ci yàlla du waaru dara yéemu ko. ndeysaan wa baaduhum lenn ci nit ñi sëñ bay jaxate yow waarekat bi de yow miy waare waaru nga ndax waaral sa bopp ba waaru jóg waare waaw te lu ci ëpp sax nag boo waaree sa bopp ba waaru lu ci ëpp da ngay doyloo sa bopp lu ci ëpp da ngay doy na waar doo xoolati maanaam sa ayib daal ngay gis sa ayib waaye topp ci ayib yi jàmbur yi rek. wa baaduhum lenn ci ñoom xururuhu waram nga fit darsi mi ngi nekk ci am njàng wa kasarati takraari ak baril ab nafar may baril baamu xaw fa lab si ngi ragal dara lu gëlant wa kasaratil atbaaxi ak bari ay donga mooy ñu koy topp li taalimi ngir xamlu wa kasaratil irshaadi ak baril ak jubal mooy tarbiya rek bi taamimi ca matale ga amul xaj ak seen ñëpp ñëw mu di leen ko def walam yu safita sellalut kat xalbahu xolam ba minal uyubi ci ay ayib yan ayib mu ne kal kibri lu mel ne rëy wala eqdi akok coxor wa kasrati dunub ak bari ay bàkkaar ndeysaan nee na bari na koo xam ne moom la ko war mooy xam-xam bu bari am njàng lan moo tax muy jàng mooy dafa bëgg lépp luñ ko laaj mu xam ko ndax moom rëy naa wax ne xaw ma moom rëy naa wax xaw ma rëy naa maanaam dem jug yor ab téeréem dem di jàng ci koo xam ne xam na ne
kii moom a gën a xam nangam mu dem foofa jàngi loolu rëy na ko ndax kon nit ñi dañ naan ah moom de moom moo ne diwoo koy jàngal ruus na loolu moo tax fu mu toll day jàng lu fànn gu ne mu jàng ko ba di nafar nag bañ na dara lëntu ko ndax lu ko lënt buñ ko laaja mën nañ ko cee daaneel te loolu gàcce la koy def loolu lépp nag dajale ay donk yu bari su ko dee ñëpp ñëw dëgmal si ci moom comme na nga ko waxoon ca kii bi rek ñëpp di jàng si ci moom ne day tërbiyee di jubal nit ñi te moom jubut te lii lépp nag fekk na moom defarut xam nga lii lépp lu baax la de jàng yër téere yi gëstu masal yu xóot yi loolu lépp lu baax la de waaye nag nga def ko ngir yéenee liggéeyal islaam bul ko def ngir bëgg ci lii nit ñi topp la wala ñu tagg la nee na waaye kooko fekk na xolam bi mi ngi tilim ci ay ayib lu mel ne rëy ngi sal ak mooy yàlla lépp mi ngi ci xolam bi defaruwut ba noppi ne day defare bal li am kay mooy innahu naka moom yaxsibu day jàppe boppam yaxsibu dana njortu ne annahu naka moom ala makanatin aaliyatin mi ngi ci daraja ju kawe fa waxal malaa kawe na gaaña inda ilahi fa boromam li hadihim ngir seenug jube ñoom nit ñi bihi ci moom waxoo te fekk moom naa imun aji nelaw la walam yantabihi te yeewu wut cay waa ji nee na kooku nag nga xam ne day bari xam-xam nit ñi di jàng ci ñoom mën naa am sax muy jubal nit ñi xam ni yow yaa tax ma gindee ko yaa ma defal nangam te fekk moom loolu la ca bëggoon moom day defe ne mi ngi ci daraja ju kawe ndax lan ndax nit ñi ngi jube ci moom maanaam mi ngi defar ay nit waaye nee na kooku dafa mel ne koy nelaw xamul li xew de bu xamoon li xew dana xam ne defar ay nit kese te moom defarut loolu amulu ko njariñ waaw mooy sondeel leeralal nit ñi lakk sa bopp yal nañ ci yàlla musal leeralal nit ñi lakk sa bopp yow ma mën ngaa gindi mën ngaa defar nit ñi ba nit ñi defaru waaw fekk ku baaxut nga di ko waar ba moom mu jub baax di julli di def la mu war def bàyyi ak mooy yow ma ko defar nag nga sax ci ak mooy doo jaamu yàlla wa qalbuhu xolam ba maala jeng na da ngay jël maala ba noppi ani rashadi walis njub ga wala seydri te xamul ne annahu naka moom taala kawe na moom yàlla mu ayidun aji dëgëral la umuura hada diini mbiri jii diine bi rajule ca waaja alfajiri ji aji kaccoor kulla xiina yépp jamono nee na kooka bu fekkee dafa bëgg a ndamoone man kat jubal naa ay nit wala jàngal naa ay nit bañ xam nee na dafa xamul ne nit ku ab kàccoor nit koo xam ne melut na war a mel mën naa liggéeyal diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana yàlla léeg-la dana jël koo xam ne moom ci boppam jëgut jagale ci moom diine masalan tubaab yi ngay gis ne léeg-la ñu liggéey loo xam ne jullit ñi dañ cey nekk whatsapp yii bari na ñu ci jàng ñu ci xam seen diin nang te moo ne ka ko def ab saay-saay la boo xam ne mën naa am gëmut yàlla mën naa am bokkaalekatu yàlla mën naa am nanga waaye gis nga yàlla joggi na ci whatsapp di tabax diine moom kon nag nit ñi di jube ci yow bul defee ne rek na waaw man moom kon kawe naa àgg naa ci dara ju ci kawe nangam déedéet mbir mi demewut noona moom kay lay tax nga am toyaaba dëgg la jubal nit ñi am na toyaaba jàngal leen am na toyaaba waaye nag na fekk yow nga defaru nag na fekk ngay góorgóorlu ci li nga leen di jàngal di góorgóorlu di bàyyi tere yi boole kook nag di jubal nit ñi di leen jàngal su ko defee toyaaba ja mën a ñëw waaw waaye man samay mbir baax na rek ndax nit ñaa ngi jube ci man bari na ku daawul julli maa ko waar boobu kese nee na kooku xolam bi dafa jeng bàyyi fi njub gi te xamul ne nit ku baaxut mën naa def lu baax ci diine nit mën naa bañ a baax ba noppi yàlla jaare ci moom defar diine noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale su ko defee fa garrahu mu daal koy waru ulumuhu xam-xamam ba waatabara mu sukkandiku ala si wallahi ci lu dul yàlla ndax dafa sukkandiku ci xam-xam bi wala mu yejtahidan te du farlu ndeysaan jàpp ne xam-xam bi rek doy na léegi moom wërta defaru même bu fekkee xolam defaruut kon moom baax na lim jot a liggéey ci diine rek doy na déedéet Sëñ Tuubaa nag laaj ko ay laaj ne ko waaw bu fekkee ne da ngaa am xam-xam jumtukaay la buñ mën a baaxee waaye yow jéemoo baax jéemoo defar sa bopp loolu ndax dana am njariñ mu joxe ci ay misaal yu am solo fii mu njëkk bi nee na hal yanfahu ndax dana jariñ al minjalu ngóobaan mooy li nga yor di ci góob moo demee ci àll ba ñoom miin nañ ko maanaam daal jumtukaay la paaka sax mën na ko mooy sa ko defee paaka waaye am na yeneen yu gën a ñëw nga ne bu dugub ji ñoree moom nga yor di dagg boppi dugub bi di ko dagg bu baree nga jal waaw bu baree nga jal moom yàgg mu nekk ab jaag dugub ji dajaloo hal yanfahu ndax dana jariñ al minjalu ngóobaan la lil garshaani ñeel aji xiif bilal timaasi sar'in ci lu du sàkku am mbay fil bustaani ca tool ba ne waaw ngóobaan googu boo ko wutee ba mu jekk def ko ba mu rafet te yow dëggoo ci dugub ji dem defar sa cere lekk fekk yow da ngaa xiif waaye da ngaa yor ngóobaan lii nii rek ndax loolu dana la amal njariñ
loolu tontu li ñëpp xam nañ ko. mooy kon bu dee am nga xam-xam jumtukaay la bu ñu mën a jaaree baax waaye yor nga xam-xam bi nii kese sa loxo rek wala sa dënn te jëriñu woo ci mën a jub loolu ndax dana am njariñ mooy déedéet mën ta nekk. mooy daal ngir nga gën koo dégg mooy koo xam dafa nekk ci toolub màngo ñu jox ko yor na paaka bi mu mën a waaxoo dem dagg màngo wala ma dem dagg xaal bi lekk ndax moom dafa xiif waaye mu yor paaka bi noonu kese day mujj faatu. kon boo yoree jumtukaay da nga koy jëfandikoo beneen misaal nee na aw yan faxu wala ndax dana jariñ arisha u goj mooy li ñuy buum gi ñuy def ci baag ngir yor ko ci teen ngir mën a takk ndox lil xalili ñeel aji maru xóndëj mooy ku mar wu metti ndax dana ko jariñ muy am goj boobu kese bi xayri mat xilmaay ci lu dul wëgg am ndox yaa xalil yow sama xarit déedéet koo xam dafa mar lool yor na ab goj yor na baag nga xam ne lu ko dese mooy mu tàllal goj bi baag bi dugg ci biir mu daal di wëgg am ndox waaye moom daa yor goj bi noonu rek kese te defu ko ndax dana naan déedéet mooy ku yor xam-xam te jëfewu ko. bàyyil boobu ma jox la beneen aw bayuka wala ndax dana la jariñ aw bayuka wala sag jaay azzaada yóbbal ba li man ñeel koo xam ne xasada dafa jublu xajjan aj màkka ndax loola yaxuttu dana sippi an ka walis la fardal xajji wala boog farda xajjin faratay aj in war a da dem rot na dem am na maanaam fekk ko war a aji màkka nga jaay ko mboolem bagage yi mu war a ajee waaw te daal lii nga war a sol lii mooy sa li ngay labbay ko nangam est ce que loolu day tax yow nga mel ne ko aji aj màkka wàcc la ndax jaay ngeen ko jaay déedéet maanaam lu mu bëgg a wax foofu mooy lan mooy ku xamul dara ni muy jaamu yàlla nga jàngal ko ba mu xam ni muy jaamu yàlla bu defee jaamu yàlla googa ndax yow tax na sax jaamu yàlla wàcc la déedéet maanaam nit ku xamul julli nga jàngal ko julli jàngal ko laab nii la ñuy defee lii la ba mu xam ko moom mu daal dem jàpp nañ war a jàppoo fekk yaa ko jàng mu julli est ce que yow tax na sa tisbaar gi moom day lay wàcc waa ji bu jullee tisbaar est ce que sa tisbaar déedéet dalaa bëgg a wax ne da nga ko war a jàngal ba mu man dem julli ji te yow it nga daal di julli boo noppee nag boole sag julli ak tuyaabay njàng ma kon kuy aji màkk nga jox ko ab yóbbal wala nga jaay ko la bagage yi mu war a soxla loola du tax ñu la aj màkk wàcc na la déedéet bàyyil boobu aw wala boog xël ndax ak yow saa mbokk yuxu nii dana jariñ wu boowoon am jàpp sabata moo xam ne sax na bila iqamati salaatin ci lu taxawal julli an fata wala cem si xël ndax ak yow saa mbokk yuxu nii dana jariñ wu boowoon am jàpp sabata boo xam ne sax na anil fata wala cem si bila iqamati salaatin ci lu taxawal julli jàpp buñ ko waxee lu muy jariñ mooy jàpp dem jaamu jàll waaye nga jàpp kese téye jàpp ma dong waaw tisbaar jot nga daal di jàpp ba jàpp mi seel nga toog noonu ba tisbaar ja génn lu muy jariñ dara kon jàpp mi jumtukaay la aw yan fax wala ndax dana jariñ a tashxiisu daggi mooy daas li silaaxi ñel ngànnaay la wala te déet yow xaati an ngay aje dagge bii ci moom yaa saaxi suma àndaale maanaam yor sa jaasi rek boo toogee ba mu yàgg nga daas ba mu ñëw nga dencaat te yaa ngi am nag yoo war a rey yaa ngi am lu ñu war a dagg dëggoo ci wala sa paaka xam nga jumtukaay la boo xam ne léeg-léeg nga bu dee njóobeen bi am xaal wala am xar mu war a rendi waaye déedéet moom doyewu ko dara moom daal dana daas ba paaka bi ñëw mu dencaat du ca dagg dara loolu ban njariñ la am dara kàllaa déedéet yépp du la jariñ dara tontu li mi ngi noonu falaa yen faxu du jariñ ahla daa i ñooñ jàngoro ñooñ tawat maarifatun ak xam bi kasaratil adduwaay ci bëri médicament ya ci bëri saafara ya ndeysaan mooy garab ya maalam yu daawoo li fekk saafaroo wuñ maa la nga xam ne bi nafsihim nekk na seen bopp wala boog maa la nga xam ne jaraa daw na bi nafsihim seen bopp ajal neema waaw walaw daa waaw ak doonte saafara nañ ci ulóofan ay junni fil waraa ci mbindeef yi tontu laa ngi noonu mu ne ñi nga xam ne dañoo feebar ki nga xam ne dafa feebar xam gum xam feebar ak xam lu koy faj ba noppi jël nit ñi di leen faj te moom fajiwut loola ndax moom dana ko jariñ dara moom ci jëmmi boppam déedéet maanaam moom dafa tawat mu gis ñeneen ñu tawat mu xam seen tawat yi ku ci nekk xam na la war a faj lijjante la ko war a faj ba saafara leen saafara ci ay junni ndax loolu kese dana ko tax a wér moom dana ko tax a wér loolu la ñuy laaj de wér moom xam nga léegi dana ko am ndax liggéey na ay nit def na lu baax def na nàngam waaye moom ndekam xam na garab yi te saafara wu ci boppam ndax dana tax mu wér déedéet boo wéraloon ay milliards du tax nga wér mooy nit koo xam ne jàng na ba xam na liy dindi rëy xam na lu ñu def nàngam mu mën koo wax nit ñi mën lañ ca tërbiyee ba nit ñi ñoom génn ca mball ga ñoom waaye moom li muy faj lépp mi ngi ci boppam te moom dindiwu ko ndax loolu dana tax mu dañ ci moom déedéet
waaw hal ya falaa yan faxu du mën a jariñ ahla daa i ñooñ feebar ñooñ jàngoro koo xam dafa rëy ngistal mi ngi ci moom bokkaale yàlla maarifatun ak xam bi kasratil adwaay ci bari saafara ya maanaam jàngoro ju nekk xam na la ko war a faj ba ci jàngoro moom du ko jariñ maalam yu daa wow maa jara bi nafsihim li fekk saafarawut boppam du mën a wér ak doonte dafa saafara ñeneen si du ko wér inna ziyadata ulumil abdi naka dolli ko xam-xamu jaam bi bila ziyadati xudan ci lu dul dolli ko njub nga ne ko gan njub mu ne ka zuhdin lu mel ne dëddu àdduna ziyadatul bu'di mooy sori ak moo di dolli ko ak rag maanaam dolli ko ak sori la minallahi ci yàlla al ali ka aji kawe kama ata naka mu dikke bi ci loolu hadisul mursali hadisu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci la ndeysaan yonent daa ne man isdaada ilman walam yazdad xudan lam yazdad min allahi illa bu'dan ndeysaan nee na nit ki dolli ko ak xam-xam dolli ko ay xam-xam te loola taxul mu dolli ko ak njub bu ko dollul ak njub rek dana ko dolli ak sori yàlla waaw nit ki maanaam loolu nag neex naa xam maanaam ku am lu mu mën a jariñoo bu ko jëriñoo wut dañaan kii kon dafa dof pertement la koy dikkal loolu mu amul werante ku am lu ko mën a jariñ waaye daa xiif ñu ne ko xaalis a ngi nii da ngay jël xaalis bee nga dem ci jaaykat bee mu jaay la nag ma nga lekk kon dolli ko nag mooy am na xéewal gu mu amutoon mu téye xaalis ba noona moom benn mu jariñu wala mu loro rek te bu loree dañ koy yedd boole ci dañaan moom de moo ne moo lor boppam ndax yoroon na lu mu mën a jëndi kon saa yoo dolli koo xam-xam gën a xam lu baax ba noppi defoo ko loola pertement lay doon moo tax ma ne dolli ko xam-xam dalaa war a dolli ak njub suñ ko waxoon ne xam-xam bu la xëccut jëmale ci ak njub rek da lay xëcc jëmale ca safaan la noonu la ko yonent bi nettale sallallahu alayhi wasallam salla yàlla na dolli xéewal wa sallamata dolli wala alay ci mo al mursilu aji yónnee ja mooy yàlla na ko yàlla dolli xéewal ak mucc wal aali ak ñoñña wa saxbi ak saxaaba ya allasiina ña nga xam ne fuddilu gën a lees na leen yàlla defal na leen ngëneel wallahu aalam mu ne xasa jàppal lii mooy jëlal exemple boobu ma la njëkkoon a jox nga xam tamit na wa inna sayda naka rëbb jël sa fetal dem ci àll ba ngir di wut ay cokkee rek ñoom naat ak ñoom kéwal loolu mooy rëbb wa inna sayda naka rëbb yaa xalili yow sama xarit bi bila silaahin ci lu dul ngànnaay yu bale ngànnaay loolu fi'latul jahooli jëfi aji réer la loolu jëfi aji réer la li kaw nihaa ngir ak nekkam isaa atal aadaabi di ñaawal ay teggin maal ilaahi ànd ak borom bi buur bi almaliki al arbaabi kay aji moom wóor yi wala bokk ñii tudd ay wóor ay buuri àdduna li anna milkahoo ngir naka ak moom rëbb wi maanaam fexe ba jot ci rëbb wa dégg nga alal rattabahoo toftale na ko alal aadaati ci aada yi jàll màgg kama sa yaati naka muy ñëwe naka mu xal sedd ñëwe ndeysaan fi nag du mulkahoo mu doon mulkahoo nga ne nguuram gi waaye ak moom maanaam lépp loo bëgg nga di ko wut ngir nga man koo am suñ borom da koo jaarale ci aada yi maanaam da koo jaarale ci sabab yi lu mu bëgg a wax fii mu ne koo xam ne dafa wax ne damaa bëgg a dem ci àll ba rëbbi lu ma lekk waaye mu dem te yóbbul benn ngànnaay te ngànnaay ci lañ mën a jame yooyu ci lañ ko mën a kéye ndax mënoo leen dàq ba jot leen moom mu ne kooku loolu jëfi dof la ndax dana dem ñëwaat te du jàpp dara loolu lu mu ci bëgg a wax mooy lan daa bëgg wax ne bëgg a jaamu yàlla ne damaa bëgg a am ngërëmal yàlla damaa bëgg a jaar ca yoonu yàlla ba noppi amoo xam-xam rëbb yi mooy lan mooy ngërëmal yàlla ak tuyaaba ak nangook sunu boroom kooku sunu boroom dalaa wax ne wutal ngànnaay booy wut loolu ngànnaay li mooy la mooy xam-xam waaw misaal bi ni mu yéemee loolu la mooy ki nga xam ne dafa bëgg a root xam na ne ci ab teen la war a roote yóbbul goj yóbbul baat waaw nu muy def xanaa du dem di tàmb ci teen ba di tàmb kon day dem xool ndox ma ba sonn dëppaat lu ca mën a jot ndax lan dafa indiwul jumtukaay mooy lan mooy xam-xam kon ki nga xam dafa bëgg a jaamu yàlla bëgg a am ngërëmal yàlla ba noppi nag xamut nee na Sëñ Tuubaa nee na moo kii ñooyam
ñu ne ko lu tax mu ne ndax lii dafa bokk ci ñaawal ay teggin sa diggante ak sa borom, maanaam man daal naa dem rëbbi rek su yàlla dogalee ma am kéwal dinaa ko am. loolu ñaawe ay teggin la, ndax suñu borom dëgg la de mën na lu ne waaye du tax mu def lu ne, te yàlla kat mën na lu ne waaye du tax mu def lu ne, ngir sàkk na dëkk fu ne wutal ko nag ngir ma ca jëm. maanaam lenn lu nekk suñ borom fii ci àdduna dafa wut ay sabab, ku bëgg nangam yoon wi ngay jaar, léegi boo ca jaaree ba noppi nag ndax da nga ko am wala doo ko am, loola nag loolu ci yàlla la, loola ci yàlla la. kon dëgg la yàllaay joxe lépp, yàlla bu dogalee da nga am nangam da nga ko am, waaye nag doo toog rek naan yàlla bu dogalee ma wax dëgg yàlla war a lekk ak cokkeer dinaa ko lekk, jëruma yóbbu paaka jëruma yóbbu dara. ndéer loolu ñaawe ay teggin la, ndax suñu borom dalaa sant ne lépp loo bëgg jaaral ca sabab ya. boo bëggee root wutal ab goj nga yóbbaale ak baag nga yóbbaale, waaw boo bëggee alal demal nga góorgóoru yëngutu liggéey, donte boo yëngutoo ba noppi nag taxuta am, yàlla nag mooy joxe boo yëngutoo, waaye nag yow demal nga def sabab yi. waaw boo gisee oto nga xam ne lii kat lu yéeme la loo xam ne bu ma laalee danaa faatu wala danaa gaañu, ñu sant la nga ndaw nga wattandiku. waaw kay mi ngi noonu. boo bëggee lekk da ngay tibb di sex, waaye doo jekki-jekki suur talikoo donte yàlla mën na ko. kon jekki-jekki dem ne damay rëbbi te yóbboo benn ngànnaay ngir lan, ngir ne bu yàlla namee ma am nangam dinaa ko am, neen loolu waxi dof la. ndax sunu borom kat dëgg la mën na lu ne, waaye lenn lu ci nekk da koo teg ci ay aadaam, da ko teg ci ay aada. mooy lan? mooy ay sabab. ndax loolu mooy tax nu am xam-xam, mooy ne ngir am nangam da ngay boole lii boole lee, ci la courant amee, ci la gaz amee, ci la lépp amee. ndekete kat boo boolee nangam boole fil gu rouge gi ak wert gi def nangam boo dana am énergie bu muy am, boo ci joxee nangam dana mën a indi lampe bu ñuy nii te gis nga suñu borom day jàngal doomu aadama muy dem ay étape, waaye bu jekkoon jekk lépp mu defar ko kon nun duñ xam dara. waaw kon nit da nga koy jàngal nu ñuy nappe, waaye doo ko may rek jën. waaw kon nee na loolu ñaawi teggin la. kon mboolem koy wax loolu yàlla bu nammee nangam ma am nangam, loolu ñaawi teggin la. déedéet da ngay jaar ca yoon wax, da ngay jaar ca yoon boo noppee nag nga bàyyeeg sunu borom. moo tax mu ne li kaw nihaa ngir ak nekkam isaatal aadaabi di ñaawi teggin mahal ilahi, loolu ko wax mi ngi ñaaw teggin diggante boromam. almalikil arbaabi ki aji moom buur yi, li anna milkahoo ngir naka moom rëbb wi alal aadaati ci sabab yi rattabahu la ko takk moom sunu borom jàlla màgg na kama sayaati naka mu xalsi da ñëwee. kon nag falaa tasid bul rëbb bila silaahin ci lu dul ngànnaay xuddida loo xam ne ñawelees na ko, daas nañ ko, aw taaxudanhu wala ngay jël ngànnaay doona saydin ci lu dul rëbb abada faaw. ñaar yooyu bu ci def benn. nga ne ko nu may def mu ne balle am kay ijmaan na nga boole ak sa silaahin jël ngànnaay wastiyaat ak rëbb. dégg nga wabusu lan na ta nga joxe juhdaka sa kem kàttan, loolu boo ko defee taxtawi da nga làq almuraada bëgg-bëgg ba nammeel nga. nee na bul jël sa ngànnaay, am nga ngànnaay waaye nga am ngànnaay boo noppi demoo rëbbi, nga toog rek naan bu yàlla nammee ma lekk ndawal dinaa ko lekk. déedéet na loolu boo ko def. waaye bul dem di rëbbi tamit te yóbbuwoo ngànnaay, benn baaxu ci. maanaam da ngaa wut lu ñuy rëbbee bagage yi ñu war a rëbbi ay fitt ak yëpp dajale ko ba nga xam ne am nga ko, nga toog bañ a rëbbi tanaan bu neexee yàlla dana womat ak kéwal ba mu ñëw fii. loolu ñaawi teggin la. bul dem tamit fa kéwalee nekk nga xam ne mënoo leen a jàpp sa loxo faaw da nga yor ngànnaay, nga bañ a yor ngànnaay it naan bu neexee yàlla dina ñaare bu ci def benn. li mu bëgg wax mooy lan, mooy bul am xam-xam ba noppi toog bañ a jëfee, mooy ki am ngànnaay te rëbbiwul. waaye te bul rëbbi te yóbboo ngànnaay, mooy bul jëf te amoo xam-xam. lenn lu ci nekk bu ñëwee amoo xam-xam waxuñu nag ngay jàng ba nekk boroom xam-xam lu ne nga xam ko, déedéet. mooy lenn lu ci nekk bala nga ko jëf nga xam ko rek. lenn lu ci nekk bala nga ko jëf nga ne man ko damay waaj a def nangam, lu ci diine wax ñun la nangam, ok ñun la nangam, loolu rek baax na ci. mu ne nag ñaar yëpp ngay boole, da ngay wut ngànnaay boo noppi boole ci dem rëbbi. su ko defee nag ci dogali sunu borom mën naa dogal nga am dara, mooy da ngay boole jàng ba xam li ngay def, nga boole ca jëf te sellal sa kem kàttan, loolu la yàlla santoon. la ca des na nga bàyyi ko ci loxol sunu borom subhanahu wa taala. mu ne lakin salaamatun min al gururi la amru rabbi ashabul umuri. lakin waaye salaamatun mucc min al gururi ci waru la amru rabbi giñ naa ci dunduk saa borom ashabul umuri mooy li gën a jafe ci mbir yi. lu mel noonu jàngoon nañ ko suma salaamatu min al gururi min ashabil ashyaa la waxoon. foofu daa wax ne bokk na ci li gën a jafe, fii nag dane mooy li gën a jafe ci mbir yi. laay wax na dëgg. nausu dananu muslu birrahmaani ci yàlla mi aji yërëme minhu ci mam waru abada faaw. wa kulli ma ak lépp loo xam ne yejj si bu day ñoddi sax sa jëmm
li rodaa jëme ko ci alkande. noo ngi ñaan sunu borom mu musal ñu ci waru ak lépp loo xam ne bu ko nit ko toppee ci musiba rek la koy indil. wa cheikhuna sunu sëriñ ba al mujaddidu kay aji yeesal diina al Ghazali laa bëgg a wax de bayyana leeral na amrahu mbirum waru bila iskaali ci lu dul benn lënt. fanzurhu na nga ko xool fii kitaabihi ca téere ba al ihya muy ihya ulumuddin tajidhu kon de da nga ko fekk man suuran muy lu ñu wesar mooy comme alxuraan niñ ko bindee nii rek nga ne nekkul ay way nii ala stifa in ci ak matale. nee na nag waru andil naa la ci lu yaatu waaw def naa lim ci indi wax dëgg yàlla tabarkàlla. nee na al imaamul Ghazali mi nga xam ne bokkoon na ci ñi yàlla indi muy yeesal diina ji fekkoon diine am nu mel mu ñëw di ko yeesal boo demee ca téereem ba al ihya da nga ca fekk mu indi ca yeneen yu yaatu ta matale ndeysaan. kon nag mi ngi noonu. wa aktharul afaati li ëpp ci gàkk-gàkk yi gàkk-gàkk mooy sikk yi dal doomu aadama mu mën koo yàqal digganteem ak boromam la ci ëpp min xawfil fataa mi ngi bàyyi koo ci ragaluk nit ki zamman aw ŋàññi wa xubbihi akuk bëggam imtidaaxan aw tàgg sabata boo xam ne sax na. nee na nit ki lépp lu ko gàllankoor ci ñaari la jóge mooy ragal ko ŋàññ lii moom xam naa ne baaxut xam naa ne gënut waaye damaa bañ gaa yi ne ma nàngam wala nit ñi wala Sénégal wala nàngam maanaam man da ngaa ragal ko la ci ŋàññ wala lii xam naa ne lu ma war a def la nàngam waaye su ma ko defee nàngam gaa yi danañ ma wax nàngam wala lii xam naa nii ma koy defee nii waruma ko defee noona waaye nag fii moom nii nga mën a defee ngir ñu tàgg la li ëpp ci luy lor nit ci ñaar yi lay bàyyi ko mën nga ne lépp sax ragal ko ragal aw ŋàññ wala bëgg aw tàgg. ŋàññ wenn yi ŋàññ nga war a ragal mooy loo xam ne lislaam da koo ŋàññ xam ne yàlla moo ko ŋàññe kooku moom da nga ko war a ragal waaye du ŋàññ nit ñi nag. nga bëgg daraat ngir da ngaa gis suñ borom di tagg ñi jikko melokaan yii kooku moom suñ borom sant na la ko waaw tabarkàlla waaw suñ tubaab nee na loolu wépp melo wu nekk ci alxuraan nga gis yàlla di ca tagg nit xoolal melo wooye nga jëfe ko waaye melo woo xam ne da ngaa gis ka ko jëfoon yàlla di ko ŋàññ ko melo woo na nga ko sori waaye nag bëgg lu neex nit ñi ak di leen wattandiku bëgg nit ñi tagg la wala nga ragal ŋàññal ba tax defoo la nga war a def loolu nee na bokk na ci li ëpp ci li gàllankoor doomu aadama takk bu gàtt la ndeysaan. waaw lii moom xam naa ne sax moom wax dëgg yàlla moom mëneesu ko def waaye xam nga rek nangam mëneesu xam nga rek moo fi xew moo fi def nangam waaw ragal nit ñi. summa al mahabbatu topp bëgg li ti dunyaa ñeel jële àdduna laha am na arbaatu arkaanin ñeenti ponk faraaxi naga sàmm kullaha benn bu nekk ci ñoom waaw benn bu nekk ci ñoom. bëgg àdduna nee na am na ñeent yu koy wane am na ñeenti màndarga ñeent yoo xam ne maanaam bëgg àdduna bu fekkoon am mbaar la am na ñeenti poto yu ko téye. awalaha ba ca njëkk almaalu moo di alal wa saaniha ñaareelam ba ataamu moo di aw ñam wa baadahu nekk na ca ginnaaw alkalaamu wax ju bari te amul njariñ baadahu nekk na ca ginnaaw moom it almanaam nelaw ya. fa man ahabba képp ku bëgg waaxidan benn min haa ci ñoom ñeent ñii bila daruratin mi ngi noonu bila daruratin ci lu dul lor saxihatin ji aji wér fii maa jalaa ca la feeñ kooku de faqat ahabbaha bëgg na àdduna ndeysaan. nee na ñeent yi boo ci bëgg te bëggoo ca loo xam ne lor la man la ca mënta ñàkk ñeent yi mënta ñàkk alal ak lekk wala wax wala ay nelaw xam nañ ne mënta ñàkk kon la ca mënta ñàkk loolu taxut di wax waaw loolu taxut di wax kenn waxu la bul wut alal kenn waxu la bul nelaw loolu xam nañ ne mënta nekk waaye nag bu fekkee wut alal yóbboo na la maanaam jaral na la nga toggoo lu naqare yàlla liggéey bu dëgërut wala faatu waxtu wala nangam wala boog di wut alal noo xam ne jaaduwut ngir bëgg a ëppalante waaye nga xam ne la nga ca waroon am mu doy la moom yow weesu ko bu yàgg fekkee jaral na adduna jaral na la loolu kon kooku bëgg nga adduna léegi moom adduna nga bëgg léegi moom ndax da ngay wut alal ngir bëgg a jagal adduna yi kese bu doon da ngay wut alal ngir farata kooku taxut ñuy wax. naka noonu ak lekk xam nañu nit ki mënta ñàkk lekk waaye boo lekkee ba la nga war a lekk doylu nga xam ne xam nga ne lii mu wax dëgg yàlla doy na la ca des lépp bakkan la kon foofa la mënta ñàkk yem la ca tege lépp nag loola bakkan la xam ne nit ki daanaka am na lu muy tibb ci ay tibb rek tabarkal dana ko wóor na lii moom mën na maa téye xam naa ne doy na ci man waaye bakkanam moo dul doyal day jóobee ni xam nga lii duñ ko mën a jëfe ñoom
duñ ko mën a jëfe naka noonu wax boo seetee wax ji farata mën naa bañ a bari de waaye wax heure bu baree rek faaw nga dugal ci lu ci bokkut faaw jëw wala dugal ci ku ci bokkut kon bari gi te amul farata loola day tegtale bëgg àdduna ndax dañ ci am bànneex na gis koo xam ne bu ñuy débat moom day bëgg a aaki moo lépp wax mel ne moo ëpp xam-xam ñëpp fekk ka yeewu dëgg-dëgg day xam lu bari ba rek wax tuuti wax daal buy bari moom na nekk alxuraan wala mu nekk leneen naka noonu ay nelaw mënta ñàkk waaye nag la ca mënta ñàkk tabarkàlla waaye wax dëgg yàlla nelaw 11h wala boog minuit sax minuit 1h 2h 3h 4h ba 5h40 ñun la jugal nga julli ñaar rakk nga bañ kooku nelaw yooyee xam nga ne moom bëgg àdduna doo nga fa nekk bëgg àdduna doo nga fa nekk waaye foofa moom li yàlla bind ci doomu aadama ci mu war koo nelaw na ko moom mën na sëkk dëgg yàlla mën na sëkk kooku jóg moom jóg jaamu yàlla ak jóg dem liggéey farlu loolu moo ca des kon nee na ñeent yi ku ci bëgg benn te lañ ca bëgg ëpp na lañ ca waroon a soxla kooku bëgg na àdduna kenn ku nekk nag yaay xool sans masque gi moom xam naa ne moom dañuy gis ne ci ñi bëgg àdduna lañ bokk ñu bari nag dañuy def ne bëgg àdduna mooy nangam toppatoo sa bopp wala nangam déedéet kon gis nga mbiri ni mu simple li annal maala mu benn la ko ngir naka alal yudghi day bewloo alal am na foo ci àgg ci ak am rek bu la yàlla dimbaliwut nga bew ñu ëpp ca ña ko am maanaam mënuñoo téye seen bopp duñ xamante seen yem ndax alal ji da leen di kaweel nit ñi yëkkati leen ba ca kaw day bewloo kama yun si nekk muy fàtteloo alkara ngëmmeentu ak rijaal góor ña nelaw yu bari tamit nee na day naaxal xelub nit ki day tax nit ki fàtte du amati yitte du amati pëstéef du amati benn yitte ci sunu borom subhanahu wa taala ama taamu ndaal ñam ba foofu moom yuuru si day donnuloo mooy day jox alfata cem sa xasaawatal xalbi wow xol isaama usbita ndem saxalees na ko nee na bu dee aw ñam nag nit ki bu ci dee jël lu ëpp day wowal aw xolam wowal xol mooy lan mooy koo xam ne da du sawarate ci jaamu yàlla wala déglu lu baax wala lu ci jëm waaw nga ne dem ca concert ba ak nangam toog fa ñeenti waxtu boo na da nga naan concert bi daa gàtt daa gàtt waaye déglu wenn saaru alxuraan moom mënoo ko waaw mënoo ko boo jàpp télé ba ak si ci alxuraan sax da nga ko vif jàll seeti théâtre wala seeti leneen nga ne lépp luy mbirum adduna dana la neex waaye luy mbirum yàlla da nga ciy xaw a tabarkàlla yàlla dimbali nu moom ñam wu bari waaw Sëñ Tuubaa nee na malaaka yi nga xam ne malaaka yërmande yi buñ gisee nit ki ne ab taalibe la ba noppi di lekk lu bari dañuy jooy ngir yërëm ko ndax ne malaaka dañu mën a waat ne kii li mu bëgg du ko am li mu bëgg du ko am amal kalaamu daal wax ju bari te amul njariñ foofu moom yulxi day foloo wala day soxla wooloo da lay soxlaal in kasura ndem bari na bi xëy di dikri dil jalaali gis nga ci lu dul tudd yàlla mi borom màgg ga fay door tam lay lor wax bu fekkee bari na te bari ga kat jëmut ci wàllu tudd yàlla nga lu ca jëm nee na kooku moom faaw dana la génne ci lu am njariñ dugal la ci leneen waaw wax moom bu baree rek wax dëgg yàlla léegi nga wax lu jaaduwul ndax da ngay wax bala nga xam jeex te doo bëgg a noppi nga bëgg a continuer subaa nag la nga xamut ak la sa yoon nekkul rek loola ngay dugg la sa yoon nekkul rek loola ngay dugg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne saxaaba ba ko saxaaba waxee ne ko ndax li ñuy wax nii di débat ak nangam ndax loolu dañu ci bindal dara mu ne ko yow daal foo nekkoon waaw foo nekkoon yàlla na nga dee rek waxin wala fu boobu xanaa xamoo ne daanaka ku dugg sawara daanaka salaam yi daanaka moo la fa dugal ku dugg sawara rek daanaka salaam yi moo la fa dugal loolu nga débat lu sa yoon nekk ak nangam li gën a doy waar ci jamono ji mooy dañuy defe ne nit ñi si wax ci ñoom ayut l'islam nag xamut loolu wax ci ku siiw ak politicien ak mbërum làmb ak waykat ak nangam lu mën a doon muy la nga dugg ci vie privée di sulli ay mbóotam lu na nga wax ko déedéet mu ngi ñëpp a yam rek bu dee nag daa def dara loo xam daa laalu société bi di yàq man nga da diw de li muy def wax dëgg mi ngi yàq nangam waaye nag bul dugg ca moom bu dugg ca xamal fa ngay tàmbale ak fa ngay yem boo ko waxee yaa ngi koy jëw de bu fekkee nag lam yor ñëpp dañ ko bokk lu mel ne njiitum réew mi kooku moom da nga caa bokk dafa yor sa yëf man nga caa wax sa gis-gis man de gis naa ne nii mu yore réew mi baaxut wala baax na man a gis naa ne lii mu doxale nii nangam lii dalu sama xel lii nangam waaye nag bul ko attaqué moom ci jëmmi boppam wala ngay dugg ci njabootam di ko wax loo xam ne wax dëgg fu la ko waxoon du la neexal ab sew la nag Sëñ Tuubaa nee na comme bëgg addunaa ngi noonu lu bon la lu nit ki ñàkk moo ko xañ mu ñëwal ci dëddu adduna ak la ca nekk ciy njariñ su ma alaman na topp na nga xam ne anna zuhdan naka dëddu fiihaa ci adduna xayru saxiratin mooy ngën gi ab denc yux fiihaa boo xam dana ko nëbb fatan as cam ngir bis penc
nee na lépp lu nit ki di denc ngir xaare ko bis penc mu mën faa yëkkati ko ay darajaam dëddu àdduna mooy la ci gën a rëy. dëddu àdduna fekk waxoon nañ la ko mooy lépp looy def ci àdduna jubluwaay ba nga cay am na dellu ca yàlla, moo xam alal la nga ca bëgg lépp loolu leeraloon nañ ko ba mu leer, moo xam ak lekk la, moo xam aw ñam la, moo xam oto la, moo xam lu mën a doon, bul ko bëgg moom ci jëmmi boppam rek ngir defar ko sa àddunay kese kese, waaye na nekk jumtukaay boo mën a liggéeyale sa borom, boo mën a liggéeyale jaamu yàlla yi. fa kullu man képp koo xam ne summiya woowee nañ ko bismi zuhdi ci turu aji dëddu àdduna foofu kooku mu mam du waxoon ku ñu tàggale bi kulli majdin ci gépp tedd nga. ndeysaan nee na képp ko yàlla dimbali mu dëddu àdduna te muy dëgg nag, waxuñu ko koy dëddulu mu dëddu àdduna te muy dëgg, nee na kooku day wax dëgg yàlla mboolem luy tedd nga yenu na ko yóbbu. wa fiihi nekk na ci dëddu àdduna raaxatul fataa noof laayu cem sa at daaray ne àdduna ci ñaari at daaray ci ñaari kër yi muy àdduna ak àllaaxira bil xal bi ca xol ba wala badani ak yaram ba doona may na ci lu dul benn fen. nee na ki dëddu àdduna day noppalu, xolam day noppalu, ndax xolam moom yàlla dogal yàlla rek a ci nekk, moo tax li nit ñi di xëccoo di ko jiiroo moom loolu du ca jàq du ca tiit du ca jàq du ca tiit. yaramam day noppalu ndax li nit ñi di kërti kërti te du yàlla moom da ca daal di noppalu, waaw da ca daal di noppalu lool. kon kooka dana noppalu ci aw yaramam, dana noppalu ci ab xolam day féex yi jàqloo nit ñi ak di leen tiitloo di leen rëgloo moom du ko rëgloo. innal la si naka gaañ a nga xam ne zahidoo dëddu nañu fiihaa ci àdduna abada faaw hum ñoom xaqiqatul muluk ñooy dëgg buur yi. humoo nag la bind waaye hum ngay jàng, bu fekkee da ngay tari nag humoo ngay jàng. innal lazina zahidoo fiihaa abad humu xaqiqatul muluki laa fanat booy tari loolu ngay wax, waaye booy jàng par benn bu la neex nga ne hum ñoom xaqiqatul muluki ñooy dëgg ay wóor laa fanat da déet benn xeetu fen di ca nekk. nee na ku dëddu àdduna daal daanaka mooy buur. xam nga buur dañoo defe ne mooy koo xam dañ laa wër loolu dafa metti waaw. nga ne am na ñoo xam ne sax ray la ñuy wut, am na ñoo fu ñu toll ñu ngi bind sa njaboot, ñu ngi wax ci yow, boo génnee faaw ay garde ko dañ lay topp nangam loolu daa metti. waaye ki nga xam ne dafa féex moom yooyu dara ajul ci xelam, moom diggante ak boroomam rek lépp lu muy def yàlla rek la cay seet. neen dëgg nag kooko moo féex, kooko mooy buur. waaye koo xam ne daanaka yàq prisonnier ñu yéen a yem, foo tool dañ lay garde, da ngay dugg génn foo jëm ñu lay lijjandi, doy na waar. hum ñoom allazina ñooy gaa ña nga xam ne nawaru dañoo settantal, dañoo xoolu settantal adduna, wa aqalu ñu xelu. hum ñoom allazina ñooy gaa ya nga xam ne i'tabaru xalam nañu wa fuddilu te gën a lees na leen, tànn nañ la ñu gën ñëpp. mu nekk ñi dëdd adduna dañoo xool adduna, xool ko bu baax, xool adduna, xool ni muy lore ay gaayam, ni muy mujjee ku ko bëgg, ñu xool ni mu leen mën a yàqale, ni ñuy doxee seen diggante seen borom ba xam ko dëgg-dëgg daal koy bàyyi nee ñooñu kenn mën leen bëgg lu àdduna, ndax loo leen ciy wax rek xam nañ ko bu baax a baax ba xam la muy yàq, ba xam fa mu jëme gaa ya ko topp ñu daal dëpp ñoom ñu bàyyi ko. moo tax ñoom dañoo mujj doon ay tànneef. wa fil xadis ñëw na ci xadis ne xadisu Abu Saïd al Xudri la mu ne anna ahlal jannati naka waa àjjana adnaahum gën jaa yées seen daraja fil minna ci ay xéewal mooy lan ka ca gën a yées ay xéewal lëxoo ñeel na ko alfun junni minal xuddaami ci ay liggéeykat na abdun yoo xam ne ay jaam la ñu doon. waibun ak juróom-ñaar fukk ak yaar zawjaatin ci ay soxna bila garam ci lu dul aw naqar ci lu dul aw naqar. nee na ñi dëddu àdduna bu ñu xalaatee lu mel nii moo wax ndax xéewal ga leen yàlla di xaare àjjana, ndax àjjana dañ ne ka fa gën a yées ki nga xam ne ay xéewalam moo gën a tuuti, ki nga xam ne ay xéewalam moo gën a tuuti, loolu waxin la rek ne àjjana moom tabarkàlla maanaam buñ xayemoon daal ka fa gën a ñàkk ka fa gën a ñàkk nga xam ne moom daa tumuraanke daa nday saanu te loolu amu fa. waaye buñ ko nattoon mooy koo xam ne lu bon junniy jaam yu koy liggéeyal moom dana ko am, dana amit gën gaa néew juróom-ñaar fukki soxna ak yaar. waaw waiba zawjaatin maanaam ayin moo nekk 70 baa di ñaar su ne day nekk 72 ci ay soxna te loolu waxin rek la. sumal bawaax su topp way xiir ya maanaam yi lay motiver yi lay yóbbu ala zuhdi ci dëddu àdduna toxaddu dees na ko lim xamsata ashiya muy juróomi yëf la daaman fa ka nga xam ne xada naqada gëstu na te setantal. nee na dëddu àdduna nag am na juróomi mbir yoo xam ne mën naa yóbboo nit ki mu dëdd àdduna, juróomi mbir. al bawaa'is mooy yi la cay yóbbu li tax nga mujj doon aji dëddu. fanaa'uha jeexuk àdduna buñ xalaatee ne àdduna bii day jeex, lépp luñ fi dajale lu mën a doon bu jeexee lépp yalwaan ca këpp
loola dana yóbboo nit ki mu dëddu àdduna wa shughlu ak soxlaal lil xulubi ñeel xol yi ani tafakkuri walis xalaat ma al uyubi ànd ak ay ayib parce que bokk na ci li tax ñuy dëddu àdduna mooy lan mooy dañoo xam ne àdduna day gàllankoor seeni xol ba duñ xalaat lu jëm ci wàllu yàlla te jaam nag lépp lu dox diggantam ak boromam loola gaaf lay doon ci moom ba noppi nag boole ci dajale ay ayib yu bari kon àdduna day nekk ab baaraas diggante buñ ko bëggee rek léegi yàlla la ñu waroon bëgg ñu bàyyi fa yàlla dem bëgg àdduna subaa kon àdduna moo dox seen diggante rek àdduna moo remplace moo doon yàlla ci ñoom nag léegi su boobaa nag lépp luy neex àdduna da nga koy def nga daal duy ay bàkkaar ak ay ayib bam jeex wa annaha ak naka moom moom àdduna tanqusu dana wàññiku inda rabbina fa sunu boroom darajatan ci daraja liman ñel képp koo xam ne rakki na dafa jeng ilayha jëm ci àdduna ak it nga xam ne képp ku wëlbatiku dem won ginnaaw yàlla jublu àdduna kooka day suufe ci suñ borom maanaam loo gën a won ginnaaw àdduna di gën a jege sa borom loo gën a jege àdduna jëm ci moom di gën a sori sa borom ab jaam nag buñ ne ko lii day tax sa daraja suufe ca yàlla kooku loolu dana tax mu won ko ginnaaw wa anna tarkaha ak naka ak bàyyeem moom àdduna takunu dana nekk takunu lañ bind waaye nee ñu yàkkunu moo gën a jub ci naxu qurbatan di ak jaamu minal ilahi wala ak jege ca sunu borom subhanahu wa taala laa takun bu lekk zaarax ba di borom ak xemmem àdduna ba ca teg tamit kii dëdd àdduna dafa xam ne bàyyee bëgg àdduna saa lu mu gën a sori àdduna day gën a jege boromam dëddu àdduna dafa nekk ak jaamu yàlla goo xam ne day jëm ca boromam kon nag bul xemme mukk àddunay kese wa mujibun aji waral la ba léegi mooy dëddu aydan ba tey uluwal martaba di kaweek martaba kaweek ay daraja gadan ëllëg yowmal xiyaam la dal ilaahi fa buur ba neema amut moroom baax na lool matlaban ci càkkutéef fi darajaati ca daraja ëllëg yowmal xiyaam wal wuquufi ak taxaw ga ca kanamu suñ borom fil gumum ca njàqare ya wal xabsi ak tëj ga wa suaali ak laaj ga xan sukri naay wala sant xéewal ya ndeysaan won ginnaaw àdduna ñoom it dañuy xam ne bokk na ci li nga waral mooy nit ki xalaat ne bu wonee ginnaaw àdduna darajaam day yëkkati ko ëllëg yowmal xiyaam day yëkkati ko darajaam waaye buñ demee ba bis pénc ñëpp taxaw jaaxle mu metti lool kooku dafay daal di ràññeeku maanaam fa mbir yee mettee moom dafay am tawféex kon ki xalaat loolu dana tax mu gën a sawar ci dëddu àdduna ak it nag buñ demee ba ca jafe-jafe yu metti ya nga xam ne dañuy nekk ci ak tëj dañuy nekk ci ak jaaxle foofu darajaam dafay yëkkati ko ak it nag bu ëllëgee suñ borom su ma la tusalunna yawma isin anin naim danañ leen laaj xéewal yi la yàlla defaloon kooku ka bëggoon àdduna dana sonn lool dana sonn ndax moom ba muy jëfandikoo xéewali ak di ko am boobu bay wuccu woon xel loolu daa toppoon rek bëgg-bëggam te mooy lu dëpp ak bakkanam ak lu dëpp ak àdduna kooku dana ci bari la waaye ki nga xam ne nag xam ne ne lii loo ci am lu mu gën a bari sa xisaab day gën a yokk kooku loolu dana tax du ca sawar lool bu cee wut rek dana xool nu mu koy wute ak nu mu koy dépensé la suñ baaxoon su ma la kafaafa haahuna afdalu min faqrin wa min ghinan am loola doy ci àdduna loo am mu faju ngay faj say sox di suudra ba keroog yàlla jëlee la fi loola day moo gën jóge lu bare loo xam ne doo ko mën a lijjanti doo xam sax nu muy mujje waaye boo faatu doo xam sax lees ciy def wa yujibu dana waral ba léegi moom dëddu àdduna ak ridwaana ngërëmal yàlla wala amaana ak kóolute min suxtihi ci am sàññam meram fii kulli xawlin ci mépp tit xaana moo xam ne teew na ndeysaan dëddu àdduna tamit dana waral nga am ngërëmal sunu boroom tey da nga am sécurité ne yow moom mbugalum sunu boroom akum meram mucc nga ca waaye nag lawlam yakun bu nekkutoon fii ci moom si waa ridwaanin ndara ngërëm lëxoo ñeel yàlla la kaana kon mu nekk kaafiyal insaan di aji doy nit ki moom daal dëddu àdduna bu ñu la waxutoon daraa ngi ci lu dul ne la ngërëmal yàllaa ngi ci loola jarul di lijjanti leneen loola doy na sax ngërëmal yàlla nag bu ñu ko waxee day tënk mboolem liñ fi jot a wax ci ay baax lépp rek wallahu aalam jàngoon nañu albaabul awalu ñu ngi ci albaabu athaani buntub ñaareel bi waaye ba léegi rek génnuñu ca lañ doon wax mooy yi nga xam ne day gàllankoor jaam bi dox digganteem ak boroomam subhanahu wa taala sëñ Tuubaa nee na albaabu thaani fi razaili aadana allahu minha sëñ bi mu ko bindee da cee yokk loolu aadana allahu minha albaabu buntu ba athaani bu ñaareel bi fi razaili mi ngi nekk ci caay-caay yi xeeti caay-caay yi yàlla nañ ci yàlla musal xeeti caay-caay yi xeeti caay-caay yi nga xam ne
mooy doomu aadama moom lay làmboo ci pexem seytaane te caay-caay yooyee benn bu ca nekk ab dig la day dox digganteem ak boroomam. yal na saa boroom musal ñu ci moom mi nga xam ne mooy musle. mu ne i'lam na nga xam, i'lam gee nag an na gee ci suuf moo ci tegu muy baytu ñaareelu mooy anna razaila, waaye dafay doxale ak ñaan. i'lam na nga xam xabaanallaahu yàlla nanu yàlla may xayra aafiya ngën ci jàmm wala ngën gi ak wér fii majmaci daarayni ci adduna ak àllaaxira. xayra aafiya judul dagg, xayra aafiya judul dagg, judul dog mukk. bàyyi ci xel firi moomu. na nga xam looy xam bi mu ne i'lam anna razaila naka caay-caay yi mina zunubi te moo di bàkkaare rek muurisatun aji donn loola aji joxe la xasaawatal xuluubi wowu xol yi. ndeysaan na nga xam ne mu doxale fi ak ñaan daan yàlla noonu yàlla may jàmm ak sutura joo xam ne du dagg mukk àdduna ak àllaaxira. na nga xam ne xeetu caay-caay yi nga xam ne bu ñu waxee caay-caay mooy xeeti bàkkaar rek li yàlla gërëmut ci yow, loolu day boo ca continuer am na résultat bu ca mën a juddoo te moo di xol bu wow. xol bu wow, xol bu wow nag mooy xol boo xam ne day dem ba yàqu du mën a amati njariñ. kallaa barraana ala qulubihim mooy xol bi day dem ba mu mel ne dañ cee sotti iwil bu dee mu ñuul kukk, maanaam dara du ko mën a jàjjati. waaw dara du ko mën a jàjjati. waaw mooy ñi nga xam ne dañuy dem ba sax ak mooy yàlla boo leen di wax ay ree, boo leen di wax ay yàlla ak yooyu dañ naan bul ma waar. ndeysaan yàlla na yàlla boo leen nu gindi. kon na nga xam ne xeetu caay-caay yi te bu caay-caay yooyu bu ñu ko waxee mooy bàkkaar yi rek la muy jur la muy def ci ab xol bu yàggee mooy da koy wobal. ndax xol bi waxoon naa ne kuy doogu juddu day set wecc leer naññi. mu ne daanaka malaaka yi man nga leen di gis amoo benn kiiraay, waaye nag saa yoo defee lu bon wala nga yéene nit lu bon wala nga xalaat lu bon da koy ñuulal ndànk-ndànk. boo jàng alxuraan mu fóotaat la ñuuloon mu fóot ko, nga defaat istixfaar mu fóot ko, nga defaat bàkkaar xol bi ñuulaat, diggante boobu lay nekk. bu fekkee bàkkaar yi daa dem ba bari nag xol ba day daal di ñuul. summa qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal xijaara. seen xol ba ñuul, xol ba yàqu wow ba mel ne aw xeer aw ashaddu qaswa. waaye nag suñu borom ne yéefari ñoom seen xol sax moo gën a wow xeer. kon bàkkaar yi la muy jur mooy wowal xol. te nag kasratuha seenug bari tufdi dana ñoddee ila shaqaawati jëm ca texee di wa tardi akuk dàq wala xirmaani akuk xañ ak nangu wala adaawa akuk noono luñ ci yàlla musal. bu fekkee ne dafa dem di bari ngay def bàkkaar muy yokk di yokk la muy jural nit ki mooy da koy yóbbu ci ak texee di mooy ñàkk a texe. waaye day tax yàlla dàq ko ci yërmandeem na ci yàlla musal. day tax yàlla du nangooti dara ci ay jaamu yàlla am na ci yàlla musal. day tax day mujj nekk noonu bi yàlla bokk ci xisbu shaytaan. waaw noonu yàlla yi xisbu shaytaan jàkkaarloo yonent bi nag di ko yàqal rek. waaw saa borom yow mi musal yàlla nag ñu musal ci lii ndax nun sunu néew doole ak sunu doyadi ak ni nu saytaane jekkoo mënuñ ci musal sunu bopp. wa shumuha seenu gaaf ñoom bàkkaar ya seen gaaf mooy seen microbe yi ñuy joxe yakunu day nekk saa taajuli di boroomu gaawe xabla mamaati njëkk ak dee. xabla mamaati man njëkk dee ka nga xam ne xawaaxaa làq na leen ajal nee ma waaw. wa shumuha seenu gaaf yakunu day nekk saa taajuli di boroomu gaawe xabla mamaati man njëkk dee ko nga xam ne xawaaxaa làq na leen ñoom bàkkaar ya ñoom sikk yooya ajal neem waaw. maanaam mooy lan nee na bàkkaar yooyu nag bi su demee ba bari ba nit ki xolam àgg fenn fi mu nar ko jural yu mel noona na ko wóor ne nag nekkatut bàkkaar yu ñuy xaaree bis pénc déedéet résultat bi day teel a ñëw. waaw gaaf ga la muy jur maanaam day teel a feeñ ci àdduna laataa ñuy dem bis pénc. duñu wax rek ne moom kat lim def ci bàkkaar lépp dëgg la àdduna moom tabarkàlla waaye nag dañ koy xaare bis penc nee na déedéet bàkkaar am na fu muy àgg yàlla du la xaare te bis penc mbugal mi day daal di tàmbalee ci àdduna day daal di tàmbalee nu muy amee boo minhu bokk na ca loolu bokk na ca gaaf gi nga xam ne moom la bàkkaar yi indi mooy annama naka lépp loo xam ne yusibuhu dana ko jot moom waa ji abadan faaw minal balaa yi ci ay xeeti balaa
kooku niqmatullaahi mbugulum yàlla al ahad kay kenn wa annama naka la nga xam ne yanaaluhoo dana ko am dana ko jot mina ni'ami ci luy nuru xéewal kooku du xéewal de makrun ak jay pexe la ma stidraji sil arsi ànd ak jayuk yàlla mi borom aras na am nee ma waaw loolu dee na waaw nee na ku mel noonu nga xam ne moom lu bon rek lay def dem ba dëkk ca nee na ku mel noonu kooku mbugalum yàlla day tàmbali fii lépp lu ko dal ci lu metti loolu du nattu ñu bàyyi ci xel xam nga gaa yi day def lépp lu dal nit ñu ne nattu la xëy na yàlla dala ci yëkk daraja déedéet ki nga xam ne dafa sax ci tere yi sunu borom yi lépp lu ko dal doomam faatu wala mu lakkal wala yu mel noona loola du nattu de amul tuyaaba jum cay am loola mbugal ma ko yàlla war a mbugal ëllëg moom la ko yàlla di mosal tuuti par benn fii ci àdduna léeg-léeg yàlla teg ko dara léeg-léeg mu feebar léeg-léeg alalam sànk léeg-léeg nangam yooyu yëpp mbugal la du nattu mbugal la mosal yi lay doon na ci yàlla musal waaye lépp lu mu am muy nuru xéewal am oto am jàmm am nangam loola nekkul xéewal waaye jayuk suñ borom la suñ borom da koy gën a tëbb kàttan ak i xéewal ngir mu gën a mën a def ay mooy yàlla ngir bu ëllëgee mu gën koo mën a mbugal waa istidraaj sanastadrijuhum min haythu laa ya'lamuun dama leen di jay te ñoom xamuñ ne dama leen di jay waaw nekk ci lu bon borom sa mbir dox rek nga naan man su ma nekkee ci lu bon sa mbir day gën a dox jàpp ne loola xéewal a fekk jayuk sunu borom la rek waxoon naa la ko picc mi nga bëgg a jàpp da nga koy tegal ay dugub tegal ko nangam lam bëgg rek mu nekk ca defe ne moom mi ngi baaxle ndax nit ki lu mu gën a yéeg ci ak mbon day tax bu daanu ba gën a metti xam nga ne kii daanu ci ab saret bokkut ak ki daanu ci ab terrasse bokkut ak ki daanu ci étage bokkut ak ki daanu ci building boo xam ne dafa xanaa moom bu daanoo day tas bokkut ak ki daanu ci avion lu yéeg bi gën a kawee rek jël bi di gën a bon kon kooku noonu loolu lay mujj doon kooku nag mu ne bi aksi zit taati ci safaanuk boromuk topp yàlla ki topp yàlla moom dafa wuute ki nga xam day góorgóorlu ci topp yi di góorgóorlu di bàyyi mooy lam ca man kooku lépp lu ko dal ci xeetu mettit ci àdduna kooku moom nattu lañ koy jàppe mooy benn ñaar la mën a doon nattub jullit day yokk ay maqaamaam mbaa muy sippi ñaawteef bisub xiyaamam sëñ Musaa Ka yàlla na ko yàlla gërëm yow mi nga xam yaa ngi góorgóor ne ci ak njub lépp loolu dal ci feebar ak nangam kooku moom tuyaaba ju rëy lay doon suñ borom dala koy bindal lépp loo am ci ay xéewal nag am xéewal am jàmm am nangam waaw kay loolu xéewaluk suñu borom lañ koy tudde waaye kenn du ko tudde jaayuk suñu borom kon yéefar bi lim am luy nuru lu baax jaayuk suñu borom lañ koy tudde waaye kenn du ko tudde xéewal waaw kenn du ko tudde xéewal waaw moo tax fa may yusharikum fi huna fi izzihim man dama koy firi fi izzihim ca jaayug yàlla ngay nuru tedd nga ndax ñoom amuñ ak tedd nga lépp lu mu am ci xéewal ay xéewal lañ koy tuddee moom ku baax kii di jéem a góorgóorlu te xéewal yooyee bu ko jëfandikoo mu nekkaat ak jaamu yàlla lépp lu ko dal ci lu metti tabarkaal moom la yonent bi ne woon mbirum jullit dëgg-dëgg yéem na ma lu tax mu ne ab jullit léppam aw yiw la di moom bu ko yàlla tegee natt aw yiw lay doon bu ko yàlla defalee ay xéewal yiw lay doon kon léppam yiw la ndax bu ko tegee natt day sant gërëm xam ne lii ci suñ borom la jógee bu ko yàlla joxe ay xéewal mu sant xam ne ci suñ borom la jógee lépp nekkat yiw laa taxqar suñ Tuubaa nee na bul xeeb abadan faawu zanban benn bàkkaar wala xal la ak doonte dafa néew fa baadir na nga gaawantu li samadi jëm ca yàlla ka ñu jëmale aajoye ca moom bi tawbatin ci ak tuub minhu ca bàkkaar boobee nasuuxin tuub guddi aji sell wa ilaa takfiir yi ak jëm ci ak faram nga jëm koo far suñ Tuubaa nee na bàkkaar bul ci xeeb benn waaw lii bàkkaar bu ndaw la lii bàkkaar bu tuuti lii garaawut yooyu garaawut nag mooy xeeb xal wala ferñeent mu lakk sa dàgga mooy la nga bayoon lépp dugal ko ci def ci say dugub lépp lakk doo am loo dunde kon boo déggee ñu naan bàkkaar bu ndaw bu mag waxiin rek lañ ca jublu waxiin waaye bàkkaar ba nga xeeb day mujj doon nag bu mag bul xeeb benn bàkkaar lii de man bàkkaar yu garaaw yi may dégg man defuma ko man bu ndaw laay def yàlla na ci yàlla musal nee na kay bàkkaar bu la dalee gaawal jéem a dem tuubi ko def ko mu nekk tuub gu sell mel bi nga jógee aw xale yëkkati sa tànk doo ca joggiwaat tuub gu sell la nga noonu nga jéem ko effacer tamit noo koy effacer mooy da ngay jëf-jëf ju baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na foo jëfe ab safaan rek tuub ko ba rek gaaw sësale ca jëf ju baax su ko defee jëf ju baax ja moo koy effacer moo koy effacer ndeysaan saa yoo defee lu bon tuub ko te defal lu baax su ko defee lu baax la mooy ñëw effacer lu bon la kon na nga ko gaaw tuub bu ko xeeb nga ne ko waaw jox ma yenn ci yoo xam ne day far bàkkaar
mu ne misli salaate ka lu mel ne sëg julli xalaa nabi naa ci sunu yonant bi salla yàlla na dolli xéewal wa sallama ta dolli wal al ahadu kay kenn buñ ko maasoon loolu lay doon alayhi ci yonant bi wal aali ak ñoñña wal ashaabi ak sahaaba ya abada faawu lu mel ne julli ci yonant bi sallallahu alayhi wasallam nim aaye ci fari bàkkaar jéggi na dayoo yéeme na dara melut ni moom ci far ay bàkkaar julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam waaw bari na ci benn ngi noonu waka tahajjudi layaali ak niki foog guddi yi bil xushu ànd ak ragal yàlla ak toroxlu naafile guddi nga tëdd ba guddi nga yeewu jàpp fekk nit ñaa ngi nelaw julli doonte yaari rakk rek la nga julli taalal loxo sa borom suñu borom da ci jéggale bàkkaar wa xidmatin ak liggéeyal li ko li saalihin ñel bépp aji baax mu teen ko aji topp yàlla parce que liggéeyal nit ku baax nit koo xam ne gis nga ne jëfe ndigal yi yépp ma ngi cay góorgóorlu bàyyi tere yépp nekk nit ku baax nga rafet ci moom njot kooka nga di ko liggéeyal moo xam da ngay liggéey jël addee di ko jox moo xam da nga koy bayal ab toolam moo xam loo ko mën a defal ngir béggal ko moo xam da nga koy bindal ak xasida jox ko loo ko mën a defal rek tabarkàlla loola dana far bàkkaar waka mujaalasatihim ak ni ki toogaaleeg ñoom lil baari ngir jëme yàlla mi aji bind ja subhaanahu wa sori naa ko lépp lu yéelu ci moom wa kasrati istighfaari ak baril ak jéggalu mooy baril di wax astaghfirullah wala yu ko nuru naka noonu nit ku baax toogaaleeg moom ngir jëmmi yàlla rek tabarkàlla day sippi ay bàkkaar ndeysaan ca lillaahi xawmun ja dekkente sëñ nangam mbay ak sëñ Fallou nee ño lillaahi xawmun isaa xallaw bi manzilatin xallat nada wa xallat fil jawwi an anwaaru nga xam ne tashtaquhum kullu ardin yantiruuna biha ka annahum bi biqaa'il ardi amtaaru isaa laqitahum aw kunta zaa'irahum bi yumnihim faaraqat ka dahr awzaaru is bi siyaarati talqa kulla mukramatin bay yaa ngi noonu ndeysaan wayantafi bi liqaa'il faqru wal aaru xanaa noonu la jeexee noonu mokkuluñ bay di yooyu kon nit ku baax dajeeg moom siyaareeg moom mu ree sa xarkan wala nga ree ci wala mu bég ci yow yooyu yëpp day sippi ay bàkkaar naka noonu bari na ci liy sippi ay mooy baril istighfar waaw bi set nga ne nangam dinaa ko wax ci ay astaghfirullah wala ay subhanallah wala ay nangam loolu moom day sippi ay bàkkaar waaw istighfar nag bokkut ak at-tawbatu moom mooy nga def bàkkaar xam ne man def naa nangam démb def naa bàkkaar sàngam kooku man da ngay toog wéet ak sa borom nga jéggalu tudd bàkkaar ba istighfar nag mooy ginnaaw ba nga defee loolu ba noppi nag ngay bëri looy def astaghfirullah al-azim wala rabbi ighfir li wala rabbana ighfir lana wala ikhwana wala yu mel noonu tabarkalla laa siyama rawatina nag sayyidihi sangam ba ëllësi ba nga xam ne ishtahara siiw na istighfar mooy xeetu jéggalu yàlla yi dafa am jéggalu goo xam ne yonent bi nee na moo ca mag maanaam mooy seen kilifa ñoom ñëpp mooy seen kilifa ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa indi na ko ci ay xasida allahumma anta rabbi ba tey boo demee ci sikkar yi yonent bi jàngale yi def suba ngoon askaru sabaahi wal masa mu mat a fonk lool nga ne ko fonk moom na nga noppalu ci yu bare bari ci ay muslaay yëpp ma ngi ca boo ko bindee ci internet bi rek askaru sabaahi wal masa mu daal di génn boo xëyee jàng ko bu ngoonee nga jàng ko yow jeex na kenn mënu loola dara ndax yonent bi da koo garanti xéewal ak yëpp a ngi ca biir sayyidu istighfar mooy nga ne allahumma anta rabbi laa ilaha illa ant xalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant al-Bukhari yu génne na ko yonent bi nee na mooy sayyidul istighfar mbool li ngay wax nga bëgg yàlla jéggal la nee na nga wax lii mooy seenub sang maanaam mooy ba ca gën a kawe da ngay wax ne yàlla boo ko doon tënk ci wolof yàlla sunu borom day man yow laa def ngay sama yàlla jenn yàlla judul yow amut lii nag waxuñu nga wax ko nii ba noppi wala bu di ko demee ci njabarkat yi fu ne nga dem fa déedéet loolu boo ko waxee kon li nga wax ak li nga jëf daa bokkut danga koy gëm jëfe ko yàlla man de yow yaay sama yàlla ndax jenn yàlla judul yow amut yaa ma bind di saa borom man ma nekk sab jaam maa ngi nekk ci ron maa ngi nekk ci ñaar yu bàyyi koo ci yow mooy sab dig ak sa tëkku ñaar yooyu rek mooy nekk suñ kaw lu nu yàlla dig bu ngeen defee nangam dinaa leen jox nangam ab dig la wala bu ngeen defee tere nangam bu ngeen ñëwee kat ma ngeen ca daje mbugal muy tëkku ñaar yooyu rek ñaar yooyu nag kum nekk sa kaw booy defoon ngaa xool li ngay def lu mu sunu borom li ma def ci lu baaxut maa ngi ñaan yàlla na ma musal ci gaaf ga ndax saa yu ma defee lu baaxut rek am natt mën na ma ca fekk wala nanga yàlla na ma musal ca loola li nga ma defal ci ay xéewal nag maa ngi koy tudd maa ngi koy seede di la ci
di la ci sant di seede tamit ne ku mën a tooñ laa te bëri ay bàkkaar maa ngi ñaan nag ma jéggal bàkkaar yooyu ndax xam naa ne kenn du jéggalee bàkkaar ku dul yow wa man yaxfiru dunuba illa allah wa man yaxfiru dunuba yàlla nag mooy jéggale bàkkaar kon loolu nga di ko faral di wax def nee naa la Sëñ Tuubaa indi na ko ci xasida yi nga di ko faral di wax tabarkàlla kon loolu bokk na ci yi jéggale bàkkaar ak lan mu ne wa kasarati tasbihi ak baril ay sàbbaal looy sàbbaal yàlla ay dan ba tey wala fikkari ak xalaat kiimaani suñ borom yi tabarkàlla ak xalaat ni nga doyee dee ni nga nekk ab jaam yooyu yëpp day jéggale ay bàkkaar laa siyama rawante na nag salaatuhoo julleem gan mooy salaatu tasbih la bëgg a wax salaatu tasbih ak Tirmisi génne na ko tabarkàlla ak Abu Daawud ak Ibnu Maaja génne ak Ibnu Xusaymata génne yu bari donte am na ci ay waram xam-xam yu gis ne wérut waaye am na ñu saxal ne lu wér a wér la noonu loolu lañ gën a jàpp wér ga lanu gën a jàpp ndax ñi wax na wérut moom léeg-léeg seeni tegtal day xaw a ndax dañ naan julli gi daa xaw a wuuteeg li ñu xam ci julli waaye loolu du ci dara ndax gis nañ julli gi nga xam ne day am ay ñaari rukkoo ak ñaari sujjóot ak tabaarkàlla salaatul xusuuf gis nañ nam mel dafa sax ci sunna ñëpp d'accord ca salaatu tasbih nga xam ne ñeenti rakka lay doon saa yoo boo jàngee fatiha ak saar def subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa wallahu akbar doo ko rukkoo boo rukkooee wax ko boo siggee wax ko boo demee sujjóot wax ko ci sujjóot ba boo siggee toog wax ko boo sujjóotaatee wax ko boo siggiwaatee da ngay jóg taxaw wax ko doo ko tàmbaliwaat beneen rakka ba nga def ko ba muy ñeenti rakka boo defee ñaar sëlmal baax na boo ko taqalee baax na yonent bi nag li ëpp ci li muy jàngale ci naafila moom mooy ñaar sëlmal boobu moo siiw ci naafila kon salaatu tasbih Sëñ Tuubaa def na ci ak xasida spécial ngoo xam ne da ko way kon jàpp nañ ne lu wér la bàyyi ko ci yonent bi moo waxoon ko bàyyam bu ndaw Xabbaas ne ko xanaa du yow sama bàyyi bu ndaw bi du ma la wax loo xam ne boo ko defee bàkkaar yi nga njëkk a def yi nga mujj a def yi nga tay yi nga tëyut yu ndaw yi yu mag yi yëpp dana dañ soo ko mënee bi set na nga ko def ne ñu Sëñ Saaliw daan ko def bi set na ko yàlla gërëm boo ko mënee semaine bi bu fekkee semaine bi mënoo ko weer nga def ko ci benn yoon boo ko mënut at mi nga def ko ci benn yoon bu dul loolu sax dund nga fexe ba def ko ci benn yoon mooy salaatu tasbih ne ko dem ci waram xam-xam ñu gën la ko leeral mu gën a yaatu kon laa siyama rawatina salaatuhoo julleem ga moom tasbih salaatu tasbih ndax daana wa kasarati tasbih ak bëril ak sàbbaal ay dem ba tey wala fikar ak xalaat laa siyama salaatuhoo kon damee ci foofu lay dellu waxiye moom nag salaatu tasbih ajallu moo gën a màgg barakatan ci barke kama rawaahu ni mu ko nettalee man naxal ko tuxal salaatu tasbih kooku nee na mboolem lu ñu def ngir bëgg yàlla jéggal la ci xeet yooya nee na bokk na ci yee ca gën a màgg yee nga xam ne moo ci ëpp barke kon mat naa fonk moom salaatu tasbih Sëñ Tuubaa nee na faslun fiiha gi lum ci jublu moo di ci xeetu rasail yi mu doon jàngale bul fàtte ne bunt bi mu ubbi woon fi rasaili la ci xeetu caay-caay yi nga xam ne mooy jikko yu bon yu ñaaw yi nga xam ne saytaane bu mënee ab jaam ba saxal ko ca moom jikko yooyee da koy gàllankoor ba du am ngërëmal yàlla waaye da koy gàllankoor ba du àgg du mën a dox jëm ca boroomam nga xam ne da nga leen war a dagg mi ngi mel ne ba doon ab oto la rek ñu ne xeetu paan yi nga xam ne boo ko amee moom mënoo koo sooxaale moom doo mën a dem am na yooyu boo ko amee mën ngaa sooxaale yàlla mën naa def nga dem ba àgg waaw waaye am na yooyu nag mënee su koo sooxaale mu ngi noonu mu ne wa qassama suufiyu lil qismayni tilka razaila bi gayri mayni wa qassama séddale na as suufiyu kok suufiyu ka mooy lam ci jublu mooy lan mooy ahlu tasawuf lil qismayni ñeel ñaari xaaj tilka razaila yooyee caay-caay bi gayri mayni ci lu dul fen ahlu tasawuf seeni waroom xam-xam ñoom imaamul Ghazali dañoo wax ne caay-caay yi nga xam ne moom la doomu aadama bi di làmboo dañ koy séddale ci ñaari xaaj zahiratin yu feeñ batinatin ak yu nëbb am na nag ñuy bind zahiratin caay-caay yoo xam ne day feeñ
baatinatin ak caay-caay yoo xam ne day nëbb ca biir. ñaar yooyu lay doon maanaam jikko yi nga xam ne neexut yàlla kenn mënu ca amee ngërëmale sunu borom bal dala koy tee am yooya day am yoo xam ne daan fàng ñi di ko gis am yoo xam ne day nëbb ca biir yooya nag moo gën a garaaw moom day nëbb ca biir yooyu kenn mënu koo xam diggante jaam bi lay doon ak boroomam kon mu indi xaaj bu njëkk bi fa zaahira ya nga xam ne mooy aji feeñ caay-caay yi feeñ xiyee ñoom xaraamun lu araam la fatlub naga sàkk al mubaadara gaawe tuub jëm ca sa borom caay-caay yi feeñ daanaka rek mooy yi suñ borom araamal lislaam araamal ko te nga xam ne nit ki bu koy jëfandikoo mën nañ koo xam dana ko indi léegi mooy yi nga xam ne daal dafa xaraam nga xam ne yooyu moom mooy yi lislaam tere moo tax saa yoo yëgee ne yaa ngi ci am benn na nga gaaw njëkkante tuub dellu ci suñ borom. Sëñ Tuubaa ku yéeme la ñaare fu mu waxee almubaadara mooy fi rek gaawee rek mooy gaawee dara waaye moom fu mu ko waxee lam ci jublu ñaare mooy gaaw jëm ci tuub almubaadara fa waajibun aji war la ala mukallafin ci bépp mukallaf aqala boo xam ne xellu na alkafu fegu anha walis leen xaw fa rabbi naasi ngir ragal buurub nit ñi jàlla bopp màgg na nee na bépp jullit yi nga xam ne lislaam da koo tere ne yii moo xaraam mu nekk yu fës yooyu de jullit bu nekk war naa góorgóorlu ba bu ko ca kenn seen ka xiibatin lu mel na jëw namimatin rambaaj wa kasibin ak fen wa xaanisil yamin ak teeñul ngiñ wa taassubi ak parparloo wa zuuri ak seede aw nar wal fahshaay ak ñaawteef mooy njaalo ak ngóor jigéen ak lépp lu ko nuru wama ak lépp loo xam ne laa yaani du jariñ min xawlin ci wax aw fi'lin wala jëf wama ak lépp loo xam ne laa yuux nii du mën a jariñ ba léegi rek benn la nee na bokk na ca yooya lu mel ne jëw xam nga jëw kii jëw xam nañ ne mi ngi jëw dafa feeñ te jëw mooy nga tudd nit ki loo xam ne bëggul ku ko tudd ca moom ndax xëy na ayib la ca moom wala rafetut nga di ko tudd moo xam nag dafa teew wala dafay nekkut yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon na ko mu ne ko bu fekkee ne li may wax ci moom daa doon dëgg maanaam nga toog fii naan diw day fu mu toll day njaal day def na ak doon sax loola dëgg la loola jëw lañ koy tudde ndax yaa ngi tudd ab deram di ca teg lu rafetut loo xam ne moom bu sañoon kenn du ko def ak doonte loola dëgg la bu fekkee dëgg la mooy nekk jëw bu fekkee la ngay wax ci moom du dëgg da nga koy sosal nag moom nit ku baax la kon loolu aw sos lay tudd aw sos zikru shakhsin nga tudd jëmm xaalal xëy bi ko sëñ Tuubaa waxee woon ci aljawhar nafis mooy jëw moom nag lu yaatu la lool sax lu yaatu la lool moom daal jàpp ne saa yoo tuddee nit di wax ca moom loo xam ne dëgg la sax ayibam la sikk la su nekk ca moom waaye nga teew ci aw nit nag di ko tudd nga xam ne nit ñi danañ ko xamal loola te boo noppoon duñ ko xamal loola tabarkal la namimatin rambaaj mooy tuxal wax waaw fa naqluka al xadisa amman xadasa rambaaj mooy nga tuxal waxi jàmbur ci anamuk yàq maanaam daal nga nettali dara ci anam goo xam ne yàq la yow de diw toogoon na fee di la wax nàngam nga ne jubloo sax ngir laa biire kii ngir nàngam déedéet da ngaa jubloo yàq saa yoo xamee ne daal yaa ngi jottali wax tasaare wax wala jëf ju mën a doon te lañ ci jublu mooy yàq suba loola la ñuy tudde rambaaj yonent bi neen du dugg àjjana mukk wa kasib ak fen mooy wax lu dul dëgg te jublu ko ca wax lu dul dëgg te jublu ko ca ngir am ca bànneex rek waaw man mii nga gis dem naa nangam fekk demoo fa yow tey xam nga ko sëñ diw daraa ñëw ba sama kër ngir nit ñi jox la daraja ne yow kat tabarkàlla fekk du dëgg nga ne wax ko lu dul dëgg mooy koo xam da koy wax nii rek nga ne amul ko benn jariñ sax waaye da koo tàmm rek anañ ci yàlla musal innama yaftari alkadiba allazina la yuminuuna bi ayati llah wa ulaika humul kadibun suñu borom dem na ba ne kuy wax lu dul dëgg sax dafa mel ne amatul ak ngëm yàlla waxaani si liyamin ak teeñul ngiñ mooy loo xam ne xam nga ne du dëgg wala yaa ngi cay sikk sàkk nga jekk waat ko wala nga waat dara xam nga loolu waroo koo waat ba tey bokk na ci bu dee da ngay jàng fiq moom lañ ca jublu rek mooy nga giñ na dinaa def nangam te defoo ko wala nga giñ na du ma def nangam ba def ko waaye bii muy wax nag moo gën a garaaw mooy waat lu la wóor te lu moo bari ci jamono ji lool moo bari ci jamono ji wa taassubi ak parparloo mooy mbir mu nekk doo ca xool lay dëgg ak la dul dëgg da ngay xool waaj rek neexu la wala bokkut ca kuréel ba nga bokk
wala nangam nga jekki-jekki rek lu mu wax nga xëpp ca kaani wala kuréel ba nga bokk xam nga ne kat boo ca gisee lu du dëgg doo ko nangu loolu moom it dafa yaatu maanaam am murit nga gis ay murit dégg nga wala ñuy askanoo ne ay sëriñ lañ ci murit gi nga gis ñuy def loo xam ne moom ñëpp xam nañu liy jaaduwut waaw yow nga bëgg parparloo rek bëgg koo layal déedéet loolu baaxul mooy fépp fu dëgg yow da ngay ànd ak dëgg rek nag bu yàlla dogalee fa nga far nekk ca dëgg nga ànd ak ñoom bu nekkul ca dëgg nga xam ne ñoo toppal dëgg gi waaye du ca jëmmi yoon wa bu yàlla dogalee tamit koo xam ne xëy na bokku leen gis-gis waaye tey wax na lu jub nangul ko kiyam boobu nangul ko njubam googu waaye bu la parparloo daf yóbbu mooy sot parparloo mooy sot rek waaw diw daal nangam daf ñoo bañ daf ñoo def nangam nga ànd ak mbooloo mi rek lépp lu mbooloo mi wax baax na donte moom a ngay jëf lu baax doo ko nangu donte sikk sam wax sax mi ngi ci yow wala mi ngi ci kuréel ba nga bokk doo ko nangu déedéet taasub moom it baaxut ak seede aw nar waaw seede aw nar lañ ci yàlla musal mooy nit wax dara loo xam ne du dëgg nga seede ko ci anam bu mën a doon nag anam bu mën a doon ndax léeg-léeg mooy ñu seede loola ko nga noppi waaw léeg-léeg nit day nettali loo xam ne daal ne maag diw mii ñoo àndoon mu def nangam nga daan ne muy daal di noppi doo ko dindi loolu subaa kon nit ñi dañuy gëm ne kii kat wax na dëgg ndax diwa ngi nii toog li mu wax bu dul dëgg dana ko weddi kon loolu lu doy waar xam naa ñi liggéey ci wàllu avocat lu mel noonu ngir mu dal leen dana di yomb ak lu mel ne fahsha moom buñ ko waxee rek bépp xeetu ñaawteef dajay dugg waaye lu ci ëpp suñ borom bu ko tuddee andil ko alif ak laam ci ngóor jigéen la ko jëmale ngóor jigéen innakum la ta'tuuna al faahisha kooku moom mooy jëmmi ñaawteef ci boppam léeg-léeg nag mu ne faahishatan jublu ca njaalo faahisha waaye lépp lu bon da cee dugg waaye nag ak lépp loo xam ne amul njariñ boo ko waxee wala nga jëf ko xëy na doo ci am bàkkaar de waaye doo ci am tuyaaba la alayya wala aliya ne ko Abu Saydin waxee woon loolu baaxul ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu waxoon daa wax ne min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani lu la amulul njariñ nga xam ne boo ko waxee doo ci am bàkkaar dëgg la waaye doo ci am tuyaaba loolu noppi ci moo gën waaw fa li yaqul xayran aw li yasmut bokk na ca yi xaraam kon yii yëpp yu araam yu feeñ la loo ca def rek day feeñ bokk na ci lu xaraam mu ne wa saa yi ak dox lil xaraami jëm ci lu xaraam wa nadari ak xool ba tey lil xaraami jëm ci lu xaraam wa kulli ma ak lépp loo xam ne xabuxa bon na fil kalaami ci ay wax wa ka mubasharatihi ak ni ki joññonteeg moom bil farji ci pëy muy awra aw siwaahu wala lu dul awra sax wa nahaw tere nañu ñoom borom xam-xam ba léegi wala boog lislaam an nutqa tudd bihi ci lu bon aydan ba tey maanaam dox jëm ci lu xaraam wala xool jëm ci lu xaraam ak bépp wax boo xam ne lu bon la loolu ba léegi day dugg ci yi xaraam naka noonu jigéen joo xam ne séqu leen dara ngay joññonteeg moom moo xam ca njaalo muy ci pëy nga xam ne njaalo lay doon wala ba ngay joññonteeg moom ci lu dul njaalo di wut bànneex ca moom te fekk moom léwu la yooyu yëpp day dugg ci yu xaraam te dafa fés naka noonu wax loo xam ne lu xaraam la ba tey dafa fés bokk na ci bàkkaar yi fés walkat bi ak bind wasamaay ak déglu wastimaalihi akuk jëfandikoom maanaam lu araam boo ko bindee tamit ba tey moo nga waxoon ko ñooyam wala nga jëfe ko ba tey nga di ko déglu dañ la koy tere lu dul nga ñàkk pexe lu xaraam naka noonu nga di ko jëfe lu xaraam mooy nga di ko lekk wala nga di ko naan wala nga di ko sol wala yu ko nuru ba tey day dugg ci yu xaraam yi rek wadami misli muslimin ak deretu jullit ak ku demee ni ab jullit mi ngi ci jublu azimiyu mooy koo xam ne dëgg la du ab jullit waaye dafa fasanteeg wëllëree jullit ñi bu njëkk ci yamono islam loolu da am maanaam day am koo xam ne day nekk ci état jullit ñi réew moo xam ne wala dëkk boo xam ne wala tund woo xam ne ñoom ay jullit lañu am kilifa ak jullit nga xam ne ñoo not foofa lu waaye lislaam moo fay dox loolu lislaam dox ne na yéefar yépp génn déedéet nit mën na faa nekk bañ a dugg ci diina ji su boobaa nag lislaam tëralul ko ay sart ne ko nii ngay doxe ak nangam mu nangu loola kookee ak ji jullit ñi am ci nga bañ koo lor bañ koo rey bañ ko def nangam ak joojee lay am ndax aw fu bila dañoo fasante wëllëre jullit dina taxut ñuy wax moom kon ab jullit ngay tuur ab deretam wala koo xam ne du jullit ne ko suñu réew mii nga xam ne niñ fi dëkkaale ak ñoo xam ne duñu ay jullit waaye nga xam ne jàmm rek ngeen séq kooka nag moom kenn du tëb di dal ci kawam kon doo ko tuur aw maalihi wala alalam araam na nga di ko jël ci lu du yoon aw mislihi wala lu mel ne alalam aw mislihi wala kem alalam dami ci day dellu ci maalihi wala kem alalam mooy ab deram wala lu ci jëm day araam kasaaka ni ki noonu bokk na ci xaraam nga def ko jullit xijraanun ak tóngu lahoo ñeel jullit ba li xayri xaqi shari ñeel lu dul aqi yoon aqi sharia
fahdar na nga wattandiku kullahu benn bu nekk ci ñoom mooy yii yëpp. ab jullit nga di ko tóngu mooy dogonteeg moom waaw bàyyi naa ko adduna du ma ko def na déedéet loola xaraam na dëgganul. dañuy wax ne bu dee la tax nga di ko tóngu nag day dellu ci wàllu lislaam nga xam ne yow yàlla rek a tax dëgg yàlla dafa lànk bañ a julli wala day jëfandikoo lu xaraam te laabiri nga ba sonn mu lànk su ko defee nag mën nga koo tóngu lu xaw a yàgg tóngu baat waxtu wu jot dee ko xamal rek ne ko man kay bu doon man ak man amul solo waaye man daal lii ngay jëfandikoo wala julli gi nga lànk bañ a def rek moom moo tax daal xam naa sama diggante yow neexatut te su boobaat du tee nag da nga ko nuyu waaye sa yeneen relation ak intérêt yi nga ko amal yooyu ngay téye rek ak yëmanta ñàkk waaw yëmanta ñàkk man nga ko def ki wax ak mu laaj dara nga tontu ko waaye daal buy amam relation toog di xàqataay ak dem këram di ko seeteeg yooyu yëpp da nga koy daal di dagg ba noppi nag xamal ko ne ko looloo tax su ko defee mu xam ko mi ngi noonu. bu fekkee nag la tax nga di ko mere daa sa jëmmi bopp rek la ni ki dalay tooñ wala dalaa wax loolu neex kese nga xam ne foofa rek la yem su boobaa nee na loo ko mere du passé ñetti fan war ngaa dindi tóngu ba waxuñ nag nga def ko muy sa xarit déedéet tóngu rek mooy dogante ba da nga koy dindi di ko nuyu bu la waxee nga déglu ko nangam loo man def waaye nag man ngaa téye sa bopp nag ci moom ci say mbiri say vie privée lépp lu aju ci lu mel noona da nga koy daal di téye waaye tóngu ba nag bu dee àqi sharia tax nee naa la mën naa yàgg nee ñu mën naa mat fukki fan jàpp weer tayit yëmanta ñàkk faaw nga def kook moom kon loola lu xaraam la ba tey mi ngi lim yi xaraam caay-caay yi nga xam ne day gàllankoor jaam bi yi ci feeñ moom lay lim nii te mooy yi araam rek yi araam ci sharia tañ xam ko waka ihtiqaarihi ak niki ak xeebam wakal ihanati ak niki ak doyadalam wakal mudahanati ak niki ragalante ginnaaw ak moom wala xiyaana ak wor wakal mumaakarat ak ni ki fexeelante ku nekk di fexeel sa morom lu ñaaw wala mujaadala ak beejoo wa kulli fasidin ak bépp aji yàqu minal muamala ci xeeti jëflante yi ba dee bokk na ci li xaraam ab jullit nga di ko xeeb waaye nit ñi moom lu ëpp liñ lay xeebe rek ci wàllu ay alal ak ay solo yëre yu rafet ak ay defoo nangam waaw boo solee moo tax nit ñi li nga gis ñooy tiitaru ku nekk solu ba ne jubg lam ca jublu rek mooy bëgg ñu jox ko war ma ndax dañoo seetlu ne nit ñi ku solowut noona duñ la jox war ma su ko defee ñu daal nga gis ñi ñoo xam dañuy solo noonu kon ab jullit deesu ko xeeb deesu Sëñ Tuubaa nee na bari xaana ko ñu xeeb fekk fa yàlla ku kawe la fa bari xaana ko solo ba ne jubg nit ñi réyal ko lool fekk goloo ko tane fa sunu borom subhanahu wa taala Sëñ Tuubaa dana ko wax ca kanam wala nga di ko doyadal ab jullit nga di ko doyadal te xeebel nag mooy indi ak doyadal ndeysaan wala naka noonu bokk na ci xaraam ragalante ginnaaw mudaahana mooy ragalante ginnaaw xam nga ne nekkul ci yoon waaye ngay maslaa ak moom di ànd ak moom ca ñàkk nekk ci yoon loolu baaxut kon koo xam ne dafa nekkul ci yoon ni ki jigéenu jullit dem ci sëy ca tubaab yi ñu takk ko xam ne moo xam nga ne loolu baaxut waaye ngay ci maslaa ak moom rek ne ci yàlla ñi woo ko wax dëgg di fexe ba ngir intérêt yi ngay am ci moom wala boog bañ mu mere la déedéet maanaam saa yooyu maslaa ak nit daal ba mu dugg ci lu xaraam wala mu bëgg la caa dugal lu xaraam nga continuer maslaa ba loolu la ñu tudd ragalante ginnaaw mooy kenn du wax sa morom dëgg ad diinu an nasiha diinum laa birante lay doon bokkut ak mudaara nag mooy maslaa ci loo xam ne xëy na bàkkaar amu ca lakin mudaaraatuhum qad nudibat waaw waaye nag waxadduha irdaauhum bi xayri ma nuxiya makruhan qul aw muharrama maslaa gi ci loo xam ne lu nekku sax lu ñu sib nekkul lu ñu sib moo tax boroom xam-xam dëgg moo ko man wala mtaliq illa li aalimin ni ko sëñ bi waxee woon ca aljawhar nafis jàngoon nañ ak lu mel ne wor ngeen di worante nga di ko won lii fekk loolu ne fa wala ku nekk di fexeel sa morom waaw diw dana xam ne doo morom bu kii fexee kee fexe nga léegi xew nga da ngay fexe ba am foto nit ki yoo xam ne day ñàkk sutura nga wuññi ko ngir ku nekk naa la yàq waaw léegi julli ñee foofu lañ toll ak mujaadala mooy werante woo xam ne bu nekkul lu am objectivité maanaam du dañuy werante ci xam-xam ngir dëgg leer dong bu dëgg leer ñu topp ko déedéet dañuy nekk di werante kii naan maa la gën kii naan maa la gën sama tariixa gën sa tariixa sama keek loolu ci la ñuy nekk maanaam jéemu ñoo lijjanti ba ñoom ñu gën waaye dañuy lijjanti naa sama maama la gën sama diwa la gën waaw ñii ne nekku leen ci dara ñii ne nekku leen ci dara werante bu amul njariñ booba ak lépp loo xam ne lu bon la ci xeeti jëflante yi rek loola dañ koy dugal ci lu xaraam kon yooya mooy az-zaahira mooy caay-caay yi nga xam ne dafa feeñ mu ne faslun li ab dog la fil bawaatini ci caay-caay yi way nëbbu fil bawaatini ci way nëbbu ya ci xeeti caay-caay yi daa wax ne zaahiratin baatinatin wala ba zaahiratan baatinatan
ama razailu ndaayil caay-caay allati ya nga xam ne xadd batanat nëbbu na fa hiya ñoom uyubu nafsi ñooy sikki bakkan xay su wujidat foofu fekkees na leen caay-caay yi nga xam ne dafa nëbbu nag te mooy yi gën a bon mooy sikkus bakkan rek mooy sikkus biir mooy sikk yi nga xam ne day taqoog bakkan yooyu moom mënoo koo xool gis ko moo tax mu xaw a danger mënoo koo xool gis ko te la muy yàq nag moom moo gën a garaaw ndax nit ki yee ñu njëkk a wax mooy caay-caay yi feeñ nit ki mën na caa mucc nga ne doo ko gis mukk mu def ko ndekete nag mi ngi caay-caay yi gën a bon ca biir ga su ko defee yow da ngay rafet ci moom jot defe ne moom tabarkalla nangam fekk ne yow am na lu ko yàq ci biir yoo xam ne tabarkalla ma ngi koy yàq. yuxsaa def na ragal da ngay jël suul xaatima mujj gu ñaaw yuxsaa def na ragal suul xaatima di mujj gu ñaaw alaa man ci képp koo xam ne kaanat nekk nañu ñoom caay-caay yooyee jaasima di aji bóof fii ci moom walam yatub te tuubu ko lillaahi jëm ci yàlla nee na caay-caay yu nëbb yooyee nga xam ne moo nekk ci biir mooy sikk ayib yi nekk ci nit ki ñaan rëy ngistal def naa nga xam ne loolu nit ki mënu koo xool gis ko te fekk ma ngi ca biir ni di def dara nga naw ko ca loolu fekk la ca biir baaxut nee na yooye day wax nañu képp ko yàlla defula tawfiix nga tuub dellu ca ginnaaw kooka ñi ngi ragal ne ku am mujj gu ñaaw lay doon maanaam jikko yooyee kum bóof ci sab xol kookat bu ko tuubut dana am ak mujj gu ñaaw kon nag aadana yàlla nanu musal arrahmaanu yàlla mi aji yërëme min haa ci ñoom fi zaman ci jépp jamono wa sharri shaytaanin ak bon boni seytaane wa kulli di fitan ak képp kuy borom fitna amin la yàlla musal ñu ci waxee ñoom caay-caay yooyee aqaari bu ay jiit lay doon maal xayaati ànd ak ay jaan munqalibaatu yu di way wëlbati ko xaqibal mamaari ci gannaaw deega subhaanallah maanaam caay-caay yi nit ki ëmb ci biiram loola bu fekkee tuubu ko dellu ci suñ borom bu faatoo jikko ju ñaaw ju nekk dañ koy def mu nekk ay jiite ki jaan ba mu toll na jikko ju ñaawee tolloon ñu dugalal ko ci bàmmeelam yàlla ci yàlla musal mboolem jullit waxee ñoom it kaanat nekk nañu ashadda di gën a tar min zahiratin ci caay-caay yu feeñ ya loolu wax naa ko léegi li kaw ne ngir seenu mu nekk tulaa imu di méngoonteeg a naf sa bakkan ma abada faaw kamactinaa bu naxi ni nga xamee ne bàyyi ak tere kaana nekk na afdala di gën a jafe rek afdala di gën lay firi waaye di gën a jafe mi iktisaabil amri ci fàggu ndigal muy ci jëfe ndigal fii maa ca la nga xam noxi la toxalees na ko ndeysaan Sëñ Tuubaa nee na caay-caay yee ñu njëkk lim muy sa nit ki di def lu arab nii di naan sàngara wala muy njaalo nii muy fees wala muy def yu mel noona yooyu de ni bon na lool waaye nag ñoo tane caay-caay yii nga xam ne nag dafa nëbb caay-caay yii nga xam ne dafa nëbb ndax nit ki mën nay def bàkkaar nii ba noppi mën naa am sax neexu ko day njaaloo ba noppi rëccu ko lool wala mu carte ba noppi gannaaw mu rëccu ko lool wala yu mel noona waaye yii nag nit ki de mën naa nekk ci nit ki sax du ko xam nit ki mën naa rëy te du ko yëg sax mën nay ngisal te du ca bàyyi xel defe ne moom mi ngi def lu baax day faatu rek doo koy xam na ci yàlla musal moo tax moo gën a garaaw ndeysaan nee na kon moo gën a garaaw caay-caay yi nga xam ne dafa feeñ ndax caay-caay yi nëbbu day méngoonteeg sa bakkan maanaam day adapté wu waaw yow maanaam loolu ngay bëgg yooyu ngay bëgg caay-caay yee nag dëgg la dana neex ci bakkan nii waaye jaam bi dana xam ne lii baaxut ndax day fàngaaral day fàngaaral dana xam ne lay rafetut ndax yi nga xam ne boo koy def nit ñi dañ lay gis man ko bàyyi ngir nit ñi sax waaw man ko koy bàyyi foo ànd ak jigéen ba gis ne mbooloo nga ne nga gaaw nëbbatu foo yore bitéelu sàngara ba gis nit ñi nga gaaw sànni ko ca àll ba xam nga loolu mën naa la ko bàyyiloo waaye yi nga xam ne sa diggante ak sa borom la yow doo ca gis nit ñi mënuñu laa yàqal yooyu dafa garaaw tey dafa méngoo bakkan ni nga xamee ni rek jëfe ndigal moo gën a yomb bàyyi tere loolu moom lu leer naññ la jëfe ndigal julli jot nga jàpp julli wax dëgg yàlla yor su kurus toccal ajjuma jot nga sol sa yére dem yooye moom wax dëgg yàlla moo gën a yomb nag bàyyi bàkkaar moom lu jafe-jafe la dañ ko xam dana am pëstéef dana góorgóorlu lu ñu woote dana ci dem dana yëkkati alalam joxe waaye nag bàyyi ay tere loolu nag fa la feebaram di nekk la yàlla saa borom saafara noonu ñun ñëpp rek tabarakallah wallahu taala a'lamu sawaab ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجيم ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجيم